الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين يا رب اشرح في دوام صدري صرحا به أكون مثل بدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di mbokki téléspectateurs yi seetaan Touba TV ginnaaw bu ñu ñaanale Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Basir suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ñu ngi ziare njabootu Sëñ Touba gépp di nuyu mboolem téléspectateurs yi dellusiwaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di amale saa su nekk niñ leen koy waxee ci plateau spécial yi nga xam ne Touba TV dina leen koy faral di amalal bu ñuy waajal bis bu mag ci lislaam rawatina ci yoonu murit ñu di ko àndandoog mboolem njabootu lislaam gépp tey jii nag ñu amaat beneen plateau boo xam ne nii dañ ciy sant yàlla ginnaaw bi nga xamee ne at yi ñu jàll yëpp at mu ci nekk rek bu màggal gi dëgmalee dana ñëw fii ci Touba TV ngir waxtaan ak téléspectateurs yi waxtaan ak taalibe yi waaye waxtaan ak bokk yi ci soññi leen ci bis boobu nga xam ne nii yaakaar naa ne bis la boo xam ne ni bokk na ci taarix bokk na ci histoire lu ñuy fàttaliku muy bis bu am solo muy bis bi nga xam ne ni ñu ngi koy def di ci fàttaliku ak di ci ñaanal Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck suñ ko tuddee nag xel yëpp day dem ci Madinatu Salaam Bamba Mousso xam ngeen ne at mu nekk danañ ñëw fii jàllale li nga xam ne ni mooy communication bi waxtaan ak taalibe yi soññu leen ci bis bi def nag délégation bu am solo ànd ak borom xam-xam ak kilifa yi ay kilifa ngir ñëw wettili ko li nga xam ne mooy jataay bi balaa ñuy tàmbali dara dañuy ziyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Basiru Seck mi nga xam ne tey mooy xalifa tubaarkàlla sëriñ bi mooy xalifa El Hadj Abdoulaye Seck ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér ko te wéral ko yàlla may ko mu yeggale yan bi nga xam ne ni moom la yanu waaye nag mu ànd ko njaboot gi yëpp loolu nag la ñu fas yéene waxtaane muy bis bi nga xam ne ni at mu nekk dañ koy amal foofee ca Bamba Mousso ci Madinatu Salaam incha allahu taala mu war a nekk ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru février muy le 21 février 2020 incha allah ñu di leen sant nag di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam saa su ne ñuy feddali seen kóllëre ak seenu jàpp ci télévision Touba TV jataay bi nag am nañu yéene àndal kook Serigne Ahmed Saloum Seck ñu mu féete loxol ndeyjoor nga xam ne jataay bi saa su amee rek moom la ñu koy àndal mu ñëw bokk ci ñi nga xam ne ni ñoo jiitee délégation bi ñu di ko ziyaare bu baax a baax fas yéene séq ak moom waxtaan jëme ko ci mu xamaleel ñu ak kii di ki nga xam ne ni moo di El Hadj Abdoulaye Seck tubaarkàlla mi nga xam ne ni tey jii moom la ñuy fàttaliku dana ñëw ci li nga xam ne nii xamal ñu mooy kan xamal ñu itam li nga xam ne ni mooy jaar-jaaram waaye danañu xamal itam li nga xam ne ni mooy réalisation muy xayaatuhu di dundam wa amaaluhu ak liggéeyam suñ ci jugee danañ jëm ci Serigne Dial Khadim Seck mi nga xam ne dana ñëw ci sell gi nga xam ne nii El Hadj Abdoulaye sell na ko ak li nga xam ne ni noonu la ko doon doxale ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon lislaam gi dana ñëw itam ci li nga xam ne ni mooy as-sidq muy dëggal gi nga xam ne ni dëggu woon na ko ba képp koo xam ne ni njabootam nga bokk ci moom ci loolu lay nàmpatal waaye dana ñëw itam ci wal ak karaamatul gi nga xam ne ni yaakaar naa ne ku ko xam mbaa nga min ko mbaa nga dégg leen xam nga ne def na ay jaloore yu baree bari ci réew mi su ko defee incha allah dana ci ñëw ci jaatal ñuy ziar nag sunu ñaari mbokk yi nga xam ne ni at mu nekk ñoom it dañuy sonn lool ci jataay bi am dañuy sonn lool itam ci organisation bi muy Serigne Dame Cissé mi nga xam ne ni féete na ma loxo càmmoñ ak ki nga xam ne ni mooy Serigne El Hadj Serigne Diaga Seck mi nga xam ne saa su nekk rek moom dañuy woote téléphone ngir di soññee ci li nga xam mooy bis bi rawatina jataay bi ngir dabu li nga xam ne ni moom la ñu rëcc ci waxtu wi ginnaaw bu ñu nuyoo téléspectateurs yi ak ñi nga xam ñooy techniciens yi ñu àndal liggéey bi di leen gërëm ci seen taxawaay bu am solo damay tàmbale ci Serigne Ahmed Saloum Seck comme tax waxtu wi xaw naa dox tuuti waaye nag damay bàyyee li nga xam mooy kàddu gi danay faral di wax ne laajte góor yàlla wala kilifa ak diine mooy kan réponse bi dana jafe ndax tax muy jafe mooy dafa am loo xam suñu borom da koy waajal démb tey door a ñëw la sëñ Abdul Xaadir doon wax ne am na ñoo xam ne ni seenu ndimbal jiit na seen gane àddina su ko defee da nga may ñëwal ci question bi ginnaaw boo nuyoo rek du jar ma lay posé waat question bi mais boo nuyoo mën nga ñu dugal ci xamal ñu kan mooy El Hadj Abdoulaye Seck ginnaaw bi nga xamee nag ñaanal nañ ki nga xam ne mooy jëwriñam yore kër gi waaye nag jiite liggéey bi oof njaboot gi muy Cheikh Mouhamadul Basir Seck ni ñu ko waxee léegi ginnaaw bu ñu ko ñaan kon sëñ Ahmed dama lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi dugg ci li nga xam ne ni mooy waxtaan wi bismillah micro bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن قفى ذارهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan Touba TV ak fu ngeen mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Seydi Mouhamadul Muntaqa Mbàkke yal na yàlla dëgëral ab taxawaayam te yàggal ko fi. amiin. di ko nuyu moom ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp bàyyiwuñ kenn di siyaare Serigne Moussa Nawel di nuyu njabootuk Seydina Aliou Seck gi Serigne Aliou Kabir nekk ca bopp ba bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ njaboot gi yëpp di nuyu sunu kilifa sunu sëriñ sunu jëwriñ Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo nekk ci njabootuk Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck gi nekk ci bopp bi yal na yàlla yàggal ko fi te barkeel ko te àggal am naalam ci liggéey bi te mbokk ko mbokki taalibe yëpp ñu ngi nuyu nag ay rakkam ak i taalibeem ak i dëkkandooram ak wëllëreem ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu nag ki nga xam ne mooy kilifaak barab bii ñu toog di alhaaji Mbàkke yu fay di ñaan suñu borom mu dëgëral ko te yàggal ko fi te barkeel ko may ko ndam ci li muy liggéey ak mbooleem koo xamante ni mu ngi koy jàppale ci liggéey bi ak sunu mbokk mi nga xam ne moom lañ toogat ci plateau bi di sëriñ am Diop ak mboolem ku nekk ci télé bi rek di liggéey ñoo ngi lay nuyu di la siyaare te di la ñaanal yàlla may la ndam di nuyu nag mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkat ci plateau bi toog fi ñëpp muy njabootuk Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ñëpp a ngi fi toog ki nekk sama ndeyjoor nii di turandooram di doomu Baye Daam Thiès ñu ngi koy siyaare bu baax a baax sunu rakk la waaye sunu kilifa la ndax ñun ku bokk ci njaboot gi yëpp kilifa lañ lay def ak sunu rakk bee Baye Abdou di caatal sëriñ bi ak Esa ak ni nga ko waxee Njaga ak mboolem ñi fi teew soxna yi soxna Ami Kolle mu nga ne di suñu jarbaat soxna Mariama ak ñi ànd ak ci ñoom soxna yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ni nga ko waxee sëriñ am ñu war a waxtaanee jëmm joo xam ne kenn la ci nit yàlla yi muy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ñu rafet njortu ne xëy na diir bi ñu koy waxtaanee yëpp ku ci ba xel te tëbb ci barkeem yàlla mën naay faj say soxla ndax dañuy wax ne suñuy waxtaanee nitu yàlla yërmande yàlla day wàcc kon gëm nañ ne fi ñu tàmbalee waxtaanee feeg ñuy yëkkati jotaay bi rek yërmande yàlla mu ngi wàcc ci barab bi waaye mu ngi wàcc ci réew mi waaye mu ngi wàcc ci képp koo xam ne yaa ngi koy déglu te di ko xerewlu di ko ba xel kon loolu rek ab xéewal la ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nag bokkoon ci gaa yi yàlla yi nga xam ne noo ngi gane woon jamono ci diir jamono bi nga xamante ne Cheikh Ahmed Bamba mu ngi ci liggéeyam bu rëy boobu nga xamante ni ci la xettale nit ku ñuul waaye ci la xettale mboolem lislaam ci jamono bi mu nekkee Gabon ci diir boobu la Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck gane jamono ndax année 1897 boobu fekk na Cheikh Ahmed Bamba mu nga Gabon ci diir boobu la Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck gane jamono bi mu ganee jamono nag gane ci jamono ci ay way juróom yu baax jàng alxuraan ni ko doomi soxna yi daan defee ba mokkal alxuraan wattu ko ci diir bu gàtt waaye gannaaw boo xamante ni jàng na alxuraan ba wattu ko ci diir bu gàtt itam mu jàng xam-xam jàngee ko ca magam ju baax ja di Seydina Ali mi nga xam ni moom la Serigne Touba waxoon na ko bu doxutoon ñun di yow moom la Serigne Touba seedeloon na ko yàlla ma xamal ne sa cër yi bi nga ganee jamono ba ni nga ñëw ci man mosuñu mooy yàlla mu ne ko bu nu ko defee it yëguma ko Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nekk ci ron Seydina Ali moomu di fa jàng alxuraan xam-xam di fa tërbiyu di fa jaamu yàlla di fa jàngale ba moomu itam yàlla may ko li nga xamante ni moom la ko may ba Seydina Ali ci boppam seedeel ko boppam ay yoon yu mu ko gërëm ba Seydina Ali xeeb boppam ci sëriñ bi ak yéeneem juree ci sëriñ bi ak xëy na li mu bëgg ci moom dëgg-dëgg su ko waxee mën na jàpp ne ñu jàpp ne mbokkam la rakkam la taalibeem la li mu wax ci moom mën na koy wax ci moom ndax kat bëggal ko daraja waaye loolu di mu xeeb ca boppam jël ko jox ko leetar mu dem ci Serigne Touba ba mu àggee ci Serigne Touba seedeel ko boppam seede yoo xam ne su ko Seydina Aliou seede woon mën naa am baaraam jam ko ngir jege bu mu ko jege Serigne Touba seedeel ko ba mu ne ko sa mag ju baax ji de daf la fee yebal ne naa seere ne moom gërëm na la ngërmande loo xam ne yàlla rek moo tax loola moom loolu Seydina Aliou bindoon ci leetar ba yem ci Serigne Touba taxawalal ko boppam na ko man de ma tegal la ci ne yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man Cheikh Bamba gërëm naa la loola nag Seydina Aliou xëy na xamoon na ko waaye bu taxawoon waxal ko boppam mën naa mu ndiru leneen léegi nag Cheikh Abdoulaye Seck moomu nag mu bokk ci góori yàlla yi ci wàllu jaamu yàlla mën a jaamu yàlla taxawu lislaam taxawu koo xam ne néew na ci jamono jooju ku ko taxawu lislaam ndax
jàng-jàngale rek la xam, liggéey dem ca tool ya. loolu def ci yar boppam, yar ci ak njabootam, yar ci ak taalibeem, ba nga xamante ni ku yaroo ci moom ku nekk mbaa ku xam Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ku nekk keneen dootul la doy ci liggéey, keneen dootul la doy ci jaamu yàlla, keneen dootul la doy sa diggante ak sa borom. loolu man mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne yaroo nañ ci kanamam, ku ma ci waxtaanal rek danga may wax ne Cheikh El Hadj Seck ba ma tàqale ko moom ba léegi gisuma ku mel ni moom. bokk na ci seede sunu baay bu baax boo xam ne mu nga dëkkoon Mbuuma, sëriñ Bay Mbuuma ci seexi sëriñ Tuubaa yi la bokkoon. bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ Basiiru joxoon ndigal ñu ubbi siyaareeb màggaluk Poroxaan. sëriñ Bay Mbuuma moomu dëkkam ba am na ku fa dëkkoon ñu koy wax Baay Seexaan Mbuuma. su ma demaan ci moom daf may wax ne sama waa ji de kenn du moom. ma ne ko mu ne ba ma jógee ci moom ba léegi gisatuma ku mel ni moom. mu ne Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck moo ko doon wax na ko Seexaan de mu ne ko sun askanu kër Mohaali bi de dañ leen di tooñ ci bëgg lekk ak bañ tàng. mu ne ko ba mu des ma ak sama sang bu baax ba Seydina Aliou. mu ne ko ñun ñaar de loolu ñu tuumal ñun bokkuñ ci muy bëgg lekk ak bañ tàng. loolu nag bu la ko nit ki di wax mooy yow mi mu koy wax yaa tax muy wax muy daf lay soññ ci nga jaar ci yoon woo. Cheikh El Hadj Seck ci liggéey ak bëgg a yar nit su àndaan ak nit ñi ñuy liggéey ci toolam, bu ñuy liggéey moom bu sonnee ba nga xam ne gëmmentu yi mu gëmmentoon ci guddi gi ñàkkoon a nelaw ngir jaamu yàlla sonnal na ko, du dem tëdd ca kër ga pour noppalu, waaye ca naajo lay tëdd, ci digg naajo ci lay tëdd, mbaa mu coofeer lu tuuti mos fa ay nelaw. xam nga nelawi naaju tàng moom du neex. loolu yëpp mu ngi ciy jàngale bëgg liggéey ak bëgg nit ñi tegee ci yoon. ndax réew li koy doxal mooy nangoo jaamu yàlla ak nangoo liggéey, waaye bu liggéey bi desee gannaaw jaamu yàlla gi desee gannaaw rek du dox. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ci bëgg liggéeyam loolu moo tax mu taxawal lim taxaw sanc ay dëkk, waaye bëgg liggéeyam googu taxawoon na ci dëkk ba mu nekkoon. képp koo xamante ni war nañuy dem tool du lañ doo fexe mu njëkk la ca tool ya te ñemewu la koy dab ci yoon wi. loolu nag lu jafe la, maanaam bu la njëkk a génn kër gi da ngay jàdd ci gajj bi dem njëkk ko ci tool ya. loolu yëpp bëgg liggéeyam la. taxaw gi nga xamante ne taxawu na ko lislaam ak sellam. boo demee ci ab soppeem di sëtu Seydina Ali di alaaji Seex Bamba Dial di doomu Seydi Alxaaji Yaasin moom Seydina Ali Seck. Alaaji Yaasin daf ko joxoon sëriñ bi ngir doon barkelu ci moom. bari na ay lettres yu ma gis Alaaji Yaasin bind ko sëriñ bi di ko soññi ci Seex Bamba Dial pour na ko damaa bëgg nga taxaw ci moom. Seex Bamba Dial moomu dafa wane ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck wax doon ay tagg yu mu ko doon tagg wane ne moom ab làmpub lislaam la. mu noon misbaahul islaami mudiu bi talaatihi maa aslamal juhalaau fiihi maal onadi. mu ne Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck mooy làmpub lislaam, maanaam lislaam daal làmp bi koy leeral mooy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck. nee na ñi nga xam ne dañoo réeroon ba lëndëmal lislaam, Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck bi mu ñëwee dafa leeral mboolem li nga xamante ni ñu lëndëm ñooñu ak ñu réer ñooñu ak ñu dëng ñooñu dañ ko lëndëmaloon ci lislaam. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck dafa jël ab goppam, jël aw sémmañam, jël ab rotoom di setalaat lislaam. taxawu moom ci jëmmam ji ni ko Cheikh Bamba Dial waxee ne yaxmi shariata fii sirri wa fii alanin ximal baqiili fuloosan xabasil oqadi. mu ne ni ku nay ni mu bëggee alal di ko garde nee na Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck noonu la nayee woon ci lislaam bi di ko garde. waaw ku nay bu amee xaalis xam nga du ko joxe déedéet, te dana ko dencin woo xam ne kenn du ca mën a jot. nee na Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck noonu la taxawee woon ci lislaam. loolu Cheikh Bamba Dial moo ko seede wane ndax moom xam na ci moom lu bari, ndax jàngee na ca moom, toog na ca moom, yàgg na ca moom. ba lu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck daan def ci wàllu jamono jooju suñuy yëkkati mawaahibu Cheikh Bamba Dial moo daan yëkkati mawaahibu di ko jàng. wax nañ ma am na ko benn mag bu baax bu ma nettali na ma bi soxna Ndey Suuna wàcci liggéey, soxna si sëriñ bi la woon. nee na keroog Cheikh Bamba Dial moo doon yëkkati mawaahibu ba bañ koy denc. nee na keroog ba tey moom déggaatul mawaahibu bu mel noonu. loolu nag ki ma ko nettali rakki Cheikh Bamba Dial la muy Sëriñ Fóode moom Alaaji Yaasin moo ma ko nettali, ndax booba nee na Cheikh Bamba Dial la ko yore woon. nee na waaye keroog moom mawaahibu boobu mu déggoon Cheikh Bamba Dial jàng ko keroog nee na mos a dégg ku ko jàngati. bañ fa jógee ba keroog
Cheikh Bamba Diall moomu nag lii ma wax la moo ko seedi ci sëriñ bi bëri ci sax geneen mu wane ne nag sëriñ bi da daan yar ak njabootam di yar ak taalibeem waaye yar goo xamante ne xàmmewut doomam ak ku doxut doomam ci bëgg ñëpp tegee ci lislaam moo tax mu waxoon ne yarnul iyaala bi ayni rawxin wa shafaqin yafil mawaida an daymin wa an damadi mu ne dafay aar ak njabootam te buñ ne njabootam nag namut ci ay doomam njabootam mooy képp ku aju ci moom ak képp ku ñëw ci ëttam ba dana la aar la comme ni nga xamante ni noonu la yaay di aaree doomam waaye nag daf caa boole it day matal rendez-vous lu mu la wax dana ko def amul lenn lu mu laay wax loo xam ne dana ko faussé Cheikh Rabi Seck noonu la nekkoon ci jaamu yàlla waaye nag doonoon nitu yàlla goo xam ne dana nëbbu boppam taalibeem bu ñuy wax Alaaji Sàll ca màkk kër Abdu Xacc dafa nettali mu ne ma am na benn shérif boo xam ne at mu jot daf fa daan ñëw waaye laata mu fay ñëw mu ne dafa jógee woon Faas leeruk Alaaji Abdoulaye Seck di ko gàll mu koy wër di ko wër ba ñëw fanaan Bamba Mamadou mooy fi Maam Mor Anta Sali doon jàngee ci Mamadou Bamba sëriwul ak Bamba yi nga xamante ni mooy Madinatu Salaam fii denc si Alaaji Abdoulaye Seck nee na ba fa sëriñ ba fanaanee mu ne leer ga ba léegi àggaguma ci moom bër set leer gi gàllaat ko mu topp leer gi ba agsi ci ëttub Seex Alaaji Abdoulaye Seck bi ma agsee nuyu ko mu ganale ko ñu fanaan ba bër set mu woo sëriñ bi mu ñëw mu ne ko dama lay weer ci sa kanam taalibe ci sa kanam dëkk sëriñ bi ne ko dimbali ma suturaan ma mu ne ko danaa la weer sëriñ bi mu ne dafa langaamu ci kawam ba mel ni kuy jooy ne ko dimbali ma suturaan ma sëriñ bi ne ko li nekk ci yow bu ko nit ñi xamoon kenn du jógee fii di dem Faas mbaa muy jógee feneen mu ne ko bi ma fanaanee Bamba Mamadou sa leer gi damaa gis ne dëkk bi mboolem buntu kër gu fi nekk yaa ngi fa taxaw di garder borom kër ga mboolem xeet boo xam ne dañ koo samp ci sàkket xeet mooy bant yooyu ñuy samp takk ci sàkket yi mu ne ko gis naa ni sàkket wu nekk rek yow taxaw nga ca buntu kër gu nekk ci biir Bamba rek yow taxaw nga fa di garder buntu kër ga ba fajar jot nga dem julli ci mu ne keroog sërif bi Alaaji Sàll ne moom loola keroog bi ko sërif bi wax sëriñ bi ci kanamam la waaye sëriñ bi dafa bañ waaye sëriñ bi dafa noonu ko na dajale dëkk bi yëpp mu ko wax leen li nekk ci moom waaye sëriñ bi nangu ko yalwaan ko ba sërif bi na ko kon baax na kon moom noonu la meloon ci digganteem ak yàlla digganteem ak boromam xalifaam bu baax bi nga xamante ni moo wàccoon liggéey 2016 nettali na ma ne sëriñ bi wax na ko bi muy jubóog yàlla jubóog boromam ba nga xam ne lu mu ñaan boromam may ko nee na booba nga xam ne mu ngi mel ni ki ci boromam ni liir bu ndaw liir bu juddu bees ni ko yaayam di bëggee ni muy taqe ci yaayam nee na loola ba mu koy mel ci boromam passé gut fukki at nee na boobu la àggee ci boromam ba mel noonu moom Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ci loolu waaye nag ci ni jaal di wax si dana ci ñëw waaye dafa doonoon ko maandu koo xam ne maandu foo ko natt ëpp na ko wax nañ ma ne ku ñuy wax Basiiru Mbay doomu nijaay la ci sëriñ bi baayam dafa gaaw a wàcc liggéey mu nekk gone maamam yore ko fekk yaayam a nekk ci maamam mu yore ñuy miraas baayam mu xam ca nag ya benn bis ñu ratt yaayam ratt ca meew ma ànd ak Basiiru ñëw ba ci sëriñ bi mu ne ko sa borom bi de moo la doon yippil tey am meew maanaam sa borom bi daf la doon indil am meew tey te boobu Basiiru gone la waaye mu ngi toog sëriñ bi xool ko ne ko Basiiru yaa ma may meew mi Basiiru noppi mu ne ko Basiiru yaa ma may meew mi mu noppi ba mu di ñetti yoon mu ne ko himpaan jëlal meew mi delloo ji sa kër Basiiru mi mayut ma meew mi keroog sëriñ bi lekkut ca meew ma xam nga bu doon sama classe gi da ngay wax ne rek sama sang bi ma jox rek nga lekk waaye ak dëggum ak sellam tax nee na comme gone la te jirim la mënagu doo wax xamagu dara moom laaj na ko ndax yaa ma may meew mi ba mu di ñetti yoon tontuwul ko nag mu ne ko jëlal sa meew delloo ci waaye soxna si doon soxna su baax ngir bëgg a yar doomam ragal yàlla ci ak mbaax ñu dem ba gone gi fendeeku ba mag nag yi seggi gàmmu jot mu yeeyu ci aw yëkk àndaat ak Basiiru mooma ñëwaat ba ci sëriñ bi na ko Basiiru de moo la jox si aw nag pour nga def ko ci gàmmu gi mu ne ko Basiiru yaa ma jox aw yëkk mu ne ko waaw mu ne ko waaw bii nag moom lew na ma waaye loolu it dañ koy gis ne gone ndeke dañ koy yar ci mbaax xam nga loolu yaayam moo ko defoon ba mu nekkee gone waxul dara sëriñ bi wàccee ko mënoon na jaay doxee du ko jéemal dara waaye mu ngi koy won mbaax ak won ko na ko nitu yàlla soo ko defee yàlla fay la loola nee nañ Basiiru daf ko continuer ci diirab li mu amee nag gàmm gu jot dana yeewi nag ñëw jox sëriñ bi mu boole ko ci ak gàmm dëgg la
kon loolu yëpp ci ak sellam kon xam naa ñu taxawluwaale foofu ndax heure bi jox suñ doom Serigne Dial ndeysaan loolu daal lañ leen ci mosalaale ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck jërëjëf jërëjëf sëñ Ahmed Saloum Seck jàpp naa ne li nga ubbee ci El Hadj Abdoulaye mooy sëñ Touba suñu borom da ko tànnaloon ñi muy àndal ndax su fekkee dafa dem ci géej gi 1895 moom mu gane àddina 1897 dafay mel ni dafa bokk ci biir liggéeyu sëriñ bi war a bokk ci keno yi nga xam lislaam dañ koy taxawal ndax sëriñ bi dafa ne bi ma faboo di jóg wala yu bari dañoo faboo bëgg a ànd ak man jamono ñenn ñi nag jiitoo naa leen fa lu bari ñenn ñi jiitu nañ ma fa waaye ñoom ñëpp dajale naa leen moom day mel ni kon taxawaayam dafay ñëw ci loolu ñetti point la muy al ixlaas wa sidq wal karaama waaye dafay mel ni al ixlaas war na mën a ànd ak as-sidq ndax dëgg mooy indi ak sell ndax lépp loo xam ne ni yaa ngi ci di ko dund su fekkee ne dëggu lalu ca cell googu du mën a yomb dafay mel ni kon ñaar yooyu mën nga koo boole def ko benn point door a ñëw ci nag li nga xam ne ni mooy karaama gi tey sëñ Tuubaa dafa boo dégloo li sëñ Ahmed Saloum wax da nga ci jàngate la mu waxoon ni fa kullu ma fiihi ridallahi jara falaa taxaf fiihi malaamatal wara lépp loo gis te ngërëmul sunu borom ne ca bul ca ragal yeddug nit ñi maanaam li mu wax ne ni borom alal di naye ci alalam ku nay ni muy naye ci alalam ba du ko nangoo joxe noonu la Alaaji Abdoulaye naye woon ci lislaam ba du nangu ku ko jàdd loolu nag dafay ñëw ni falaa taxaf fiihi malaamatal wara kon dañuy ñëw ci as-sidqu wal ixlaas tey dëggoom ak sellam benn pàcc la mooy loolu moo ko wommat tey bam samp tey njaboot goo xam ne ba tey jii ñu di ko fàttaliku di fàttaliku ay jaar-jaaram li tax ñu fàttaliku li tax ñu di leen fàttaliku mooy ban jikko nga ciy tippoo tey ñaar yi nga wax nii rek ñaar yi ma lay bëgg a posé ku ci tippoo benn rek jàkk ndax bu fekkee ne dangaa ànd ak koo xam ne jekk na raw na te yow jëkkoo yeddal sa bopp ndax boo copier ci moom dara di nga jekk di nga raw kon tey bu ma la bëggoon laaj Serigne Dial ñaari yooyu nan nga ñu koy mën a teqantale ak noo ñu ko gën a mën a leerale ci dunduk El Hadj Abdoulaye Seck aasubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa kum mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharri fammin wa sharri hayni yallahu wa sharri shahrin wa sharri xalqin si moom max jinni wa sawat summi yallahu darajey Serigne Touba bi jaay Seydina li barke borom Bamba waaw ñu war a waxtaan ci comme ni nga ko waxee noonu rek ñaar yooyu moom benn lañ muy maanaam ak dëggoom akuk sellam moom loolu benn la ñaar yooyu mën ñu tàqale ko waaye boo gisee ñu laltaayee ñaar yooyu ñu bëree bëri dañuy waxtaan ci góor yàlla yi tëb dal ci seeni karaama te karaama dafa am nuñ koy ràññalee ak lu dul karaama bi max naa tey lépp lu waaye def mu xotti baax xar baax lay tudd moo xam njabar la moo xam karaama la mais karaama moom xaw mbirum yàlla rek lay doon tedd nga lay doon joo xam ne yàlla moo koy teralee ab jaamam wane ni kii ku ma gërëm la kii ci sama gaay yi la bokk na ngeen ànd ak moom jam ni nga xamee ne mu mujj sax mbir lay doon moo xam ne yàlla da koy def ci ab yonentoom mu wane ni kii ab yonentu la na ngeen ànd ak moom noonu la karaama doonee noonu loolu tax sax ñu laltaayee yii nii ndax bu fekkee ku mel ni Sëñ Tuubaa la kenn ku ne xam ne julli gi ci géej gi karaama la waaye jubluutoon a jommal nit ñi wala caaju jubloo jëfandikoo ndigalal boromam képp la jëfandikoo ndigalal boromam loolu nag ba tax waxtu julli jot mu jàpp ne géej gi mbindeefam yàlla la muy mbindeefam yàlla kon nag wax dëgg yàlla warta mën a faat waxtu yàlla wi ngir maanaam mbindeefam yàlla ngëm-ngëmam puus ko mu daal di wàcce deram ci géej gi daal di ci julli kon loolu karaama la ca dëgg-dëgg waaye sangam bu baax ba moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seydina Aliou Seck def na ko benn bis daal di jógee Daaru Wanaar jëm Yida ñu dugg ci saxaar gi booba saxaar moo am xam na kum fa duggatoon ak ci seex si naka ñu dem ba waxtu julli yu jot te yàlla dogal yegguñ ci gaar Seydina Aliou ne waxtu julli dee jot na ñu ne gaa Seck yow kay da ngaa xorom rek nag wax dëgg yàlla xam nga ne saxaar du taxaw fu dul gaar mu ne ba ci duñ julli gi daal bi ko Seydina Aliou waxee ak fi saxaar gi di taxaw di kar-kar yi manta dem manta dikk benn la
ba Seydina li jàpp julli ànd ak ñene koon da ngaa xorom waaye xam nga ne saxaar du taxaw fu dul gaar bañ julli ba noppi saxaar gi mel ni maanaam julli gi rek loolu xaar mu daal door a continuer loolu kenn ku ne xam ne ne karaama la ndax jëfandikoo ndigal borom moo tax sa yàlla jëb lay nag mbiram yëpp moom itam noonu la demee moo tax yooyu yëpp ñàkk ma yàlla moo ko may waaw ndax Seydina Aliou comme ni ma la ko waxee noonu Sëñ Tuubaa ko seereel sa cër yama xamal ne benn mos na mooy yàlla alaa jëb di ni ñu koy waxee nee na moom su fekkee mos naa mooy yàlla ñaari yoon la seetlu su fekkee mos naa def lu niroog mooy yàlla benn bi mboq mbaayam mu doon damm te tàggoowul mboq mi sama baay Moodu Thiès di doomi maam daam nettali na ma nee na ma xam ne yoon woo xam ne bi mu koy wax maa ngi toog mu ne nee na même mboq mi de moo ko ji moo ko bay damm gi mu ci doon damm te tàggoowul caatu si mu ko doon daggee far dagg loxo bi daal di mooy dagg loxo bi mu ne moom dafa mel ni ku yoroon xàtteeb kuy sàcc daal di far bàyyi ko dammul ko ñaareel bi mooy làmb joo xam ne ay moromam ñoroon dem làmb mu ji ñëw tong-tongal ko wan ko ne ko da ngaa war a dem ci làmb ji waaye koo xam ne fii rek ngay toog te boo mu ngi ci daara ji wax naa la ne la booba xamagut fukki at ndax juróom-ñeenti at ci la mbokkale wala fukki at waaw tong-tongal ko ba sonal ko mu ànd ak ñoom ba génn booba sunu yaa ngi gudd mu daal di xelaat xelam yaddu ko ne ko yow waaye yow boo demee ca làmb ji faatu foofu bu lay yàlla mu daal di ne may leen ma dugg ci suna si tuur ndox naka ñu wéy rek mu daal di wëlbati ko waat dellu ci xalawaam nee na su fekkee mos naa mooy yàlla ñaari yoon yooyu la sellam googu maam Alaaji Abdoulaye moo tax daraan wax ay taalibeem ne leen fii laay layoo génn du ma xaar ba yegg yow man xiyam mukk di layoo génn lépp lu ma fii laay layoo génn lépp lu ma war a wax ak yéen lépp lu ma war a jëflante ak yéen fii laa koy defee moo tax fan yee ci gannaaw dafa am fu ma dem ñuy waxtaan di waxtaan ñu ne ma de wax dëgg yàlla ku la gis de dégg sa waxtaan xam ne bam mosul nga dëkkam ndax ñoom duñu jayanteeg seen i taalibe may leen buñ ko defee wàcc yoon de waaw buñ koy def di wàcc yoon parce que borom mbam mos sa jayanteeg benn taalibe fii lay layoog yéen njëkk may yegg yowmal xiyam lu ma xaar ba yegg yowmal xiyam mukk di layoog benn taalibe lu ma war a wax ak yéen fii laa koy wax ak yéen lu ma war a jëflante ak yéen fii laa koy jëflante ak yéen moo tax daraan wax ne nee na rusut ñu jangatee taalibeem jëmee police waaye rus nañu jangatee taalibeem jëmee sawara waaw rusut ñu jangate taalibeem jëmee police ndax loolu taxul mu topp ko du mbirum tey waaye rus nañu jangate taalibeem jëmee sawar moo tax comme ni ko sunu baay bi waxee rek bépp taalibeem bu xas jaar ci moom dootoo mën a gis kenn ku dul moom koo gisati da nga ko xeeb kanaa nga ñàkk jaar ci moom ñàkk koo xam waaye ku ko xam mënatoo naw ku yàlla sàkk parce que la ngay gis ci moom doo ko gis ci kenn moom Cheikh Alaaji Abdoulaye moom ba tey it bokk na ci loolu ñàkk may googu comme ni ñu la ko waxee ñàkk neenal Cheikh Alaaji Abdoulaye mosta nangoo neenal loolu dafa taxoon sëtam yi nga xam ne ñoo ko jot a fekkee nee nañ da leen daan wax neen may naa leen muy xaaju guddi muy digg bëccëg heure bu mu mën a doon may naa leen ngeen ñëw sama ndékk bis bu ngeen ñëwee fekk ma may neenal bi ma naa nekkuma ci dara lu ngeen soxla ma jox leen waaw ak heure bu mu mën a doon nag lu ngeen soxla ma jox leen waaw fonkam alquran it wax naa la dinaa di wax ne wax dëgg yàlla lu yéeme la Cheikh Alaaji Abdoulaye bis bu yàlla sàkk ñetti kaamil la daan jàng waaw ñetti kaamil yooyu niñ ko waxee ni mu ko doon jàngee nee nañu daraan tiim benn bi di ko xool ak i bëtam man ci am ci yàlla benn bi da koy naafi la benn bi day wër dëkk bi di jàng ba képp ku nelawut danga ko dégg moo tax nee nañu mos nañuy laaj kenn ci ay soxnaam mu ne man de yaakaar naa ak keneen ku ngeen mën a laaj du leen mos a mën a wax neen xam naa benn bis boo xam ne mos naa da garment Cheikh Alaaji Abdoulaye bëtam bii gëmm ndax ni la ko sunu baay bi waxee du daan gëmmee bëtam yi ci kër gi guddi moom du ko daan nelaw waaye bëccëg bu ñu nekkaan ci digg àll bi lay dem ba nga xam ne nelaw yi gànd na ko mu coofeerlu ci digg naaj wi nag nelaw yi digg naaj ak nelaw yi coofeerlu xam nga ne mënta yàgg waaw daal di fa nelaw moo tax li may njëkkee sax waaye balaa ma ci ñëw ma ñëw ci ba tey sunu baay bi dana koy faral di wax ne Cheikh Alaaji Abdoulaye nee na moom su fekkutoon dafa jàng mooy yàlla ci téere yi maanaam du gëm ne nit ñeme naa mooy yàlla loolu nag indi na ci ay firnde ndax nee naa la ñaar rek moo ko daan daane te da ko daan yooxuloo mooy tere lu bon wala mu tudd sangam bu baax ba Seydina Aliou Seck waaw dinaa koy faral di nettali benn bis nee nañu dinay waxtaan bañ ne noonu la mu jëm ci wàllu cigarette daal di ne nee naa leen ngeen ba cigarette ba leen cigarette bi mu koy ñetteel rek dafa yooxu ndax gëmul ne nit war naa mën a nekk ci yii waaw fonk jaamu yàlla am googu moo tax ba bi muy faatu Cheikh Alaaji Abdoulaye mu ngi fi jógee bisub ëltina ajjuma ji ko wéy julli ji na jumaa ji te booba tawat bi sonal na ko lool ba taalibe yi dem ne ko dañoo bëggoon de wax dëgg yàlla nga noppal sa bopp jullee ci kër gi mu ne ndax da ngeen mën a gàddu samay moy wala da ngeen maa mën a fay samay tiyaaba boo lëggee waaw kon moom naka jekk ci loolu la nekkoon moo tax góor yàlla gu matu góor yàlla goo xam ne lépp lu muy seere yàlla lay tax ndax bi muy seere loolu gisul Cheikh Alaaji Abdoulaye
waaye taalibeem moo fa dem muy Alaaji Omar Ndaw Seydi Alaaji Omar Ndaw taalibeem Cheikh Alaaji Abdoulaye bu ñuy wax Baye Abdou Bassine moo fa dem benn bis fekk na booba dafa tërbiyee Cheikh Alaaji Abdoulaye ba Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck gërëm ko mu toog ay bàyyi jamono jàpp ko lool ba mu jàpp ne moom dafa yàqule benn bis nag mu romb Ñooro dégg na Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne wax dëgg yàlla góor yàlla googu may dégg xaaral ma dem fañ mu ñaanal ma nee na booba mu ngi yor butub juróom naka mu dem yëkkati butub juróom bi jox ko Seydi Alaaji Omar Ndaw ngir mu ñaanal ko ndax moom jàpp ne dafa yàqule Seydi Alaaji Omar Ndaw daf ne ko ndongali kanaa gisul la garaat yi ñu la takkal yow ki nga liggéeyal kenn du ko liggéeyal di yàqule li ci sa xel mi génne ko te xam ne seytaane la waaw kon Cheikh Alaaji Abdoulaye moo doon kooku daal ci tënk insha allahu rabbi ñëw nga ci da ngaa am benn point boo laal bi nga ñëwee ci wàllu dëggal wax nga rusul jël ab taalibeem rusul ñu jëlub taalibeem yóbbu police waaye rus na ëllëg ab taalibeem jëm sawara loolu day dëppoo ci wéy ci ndigal bàyyi tere boo liggéey lu mu ci mën a doon mu mën koo til diggam ak Sëñ Aliou Seck waaw diggam ak Seydina Aliou digg boobu moom digg la bu xóot a xóot boo xam ne xanaa dañ ci tënk rek lenn ndax nee naa la Seydina Aliou am na benn bis mu ne taalibeem yi nga xam ne dañ koo gëm ngir yàlla kese dara raxu ci mu ne mën nañuy yëkkati càkkaar mooy néeg yi nga xam ne moom la ñuy xëdd noonu càkkaar boo xam ne kenn xëddu ko nag nga xam ne dañ koo daaj rek kenn xëddu ko taalibe yi ko topp ngir yàlla kese mu ne xat nañu càkkaar bu kenn xëddu bu ñu xëddut mu ne ko waaye yow Cheikh Alaaji Abdoulaye bokkoo ci de waaw Seydina Aliou jiital na ko xam nañu wax juróom-ñaari xat waaye li wér nga xam ne kenn mën koo dindi ñetti xati yàlla yoo xam ne mooy jiite Seydina Aliou julli te saa yu ñu jullee ba noppi Seydina Aliou danaan ëllëg bu ngeen ma gisatul lu ngeen ma daan laaj leen ko Abdoulaye mi Seydina Aliou nit daan na ñëw ñaanloo ko mu ñaanloo Cheikh Alaaji Abdoulaye bu dee wàllu taw moom daf cee noppaloon moom yoonam nekku coon ndax buñ demaan ba nga xam ne yàlla ji war naa taw te tawut taalibe dañ daan taxan matt moo xam ne mattum yàlla lañ ko tuddee du caaginu Seydina Aliou moom lañ jublu yàlla de déedéet waaye yàllaa tax ñuy taxan matt mi ki fi nekkal yàlla nag lañ koy yët muy Seydina Aliou bu ñu ñëwee yët ko danaan leen yët leen ko Abdoulaye buñ ko yëtee Cheikh Alaaji Abdoulaye ne ko Seydina Aliou moo wax ñu indi fi matt mi mu yanuwaat matt ma ànd ak ñoom ba ci Seydina Aliou mu ne ko gaayee lañ bëggoon lañ bëggaat Cheikh Alaaji Abdoulaye daal ne ku yéex ku xam looy fat gaawal ku yéex yàlla ji taw sa kaw waaw taw moom moo tax dama koy faral di wax léeg-léeg nga dégg ñu naan yàlla rek kay taw loolu kenn sikki saa ko waaye xam na jaam yoo xam ne lu ñu ñaan yàlla may ko Cheikh Alaaji Abdoulaye fu mu mosee bëgg mu taw su fekkee ñu ngi ci 9h benn minute balaa 5 minutes yàlla ji taw dëgg la jërëjëf Serigne Diall yaakaar naa ne ni nga ubbee am na solo ñu ngi ziare baax a baax sunu yaay soxna maam Mati monsieur Mahamadul Fadal di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom yàggal ko fi loolu te mu wér di ziare soxna maam Mariam Bousso mi ngi topp li nga xam mooy jotaay bi sunu xarit sunu sëriñ jafe lool tubaarkàlla waaye ñu ngi koy ziare Serigne Ahmed Saloum fii Serigne Diall daaneel rek laay ñëw ak yow balaa ma laa sof ci ñu jëm ci li nga xam mooy bis bi ñu dëgmal cosaan li cëslaay li kañ la ak fan la ak nuñ koy doxale dama bëgg ñu ñëw ci tuuti li Sëñ Tuubaa doon wax ne bul nekk jaam boo xam ne da ngay fu ñuy mbiijoo ak mbaajoo rek dañ la fay fekk mais nekkal jaam boo xam ne fu ñu la fekk rek yaa ngi ci jaamu yàlla yaa ngi ci li yàlla digle yaa ngi ci sunna alayhi salaatu wasalaam maanaam sa temps mayoo ko dara mooy li mu wax léegi ne Alaaji Abdu rusul woon taalibe mu fekk ko waxtu wu guddi gi màggate ñëw fekk ko bu ñëwee ci bi te la mu koy fekk mooy ci ndigali suñu borom yi rek ci la koy fekk muy jaamu yàlla ak di ñaan loo xam day jëm ci askan wi loolu la Sëñ Tuubaa ne falaa takun abdal jidaali wal mira kun abduhu mujtaniban mu'tamira kon dafay mel ni foofu lan nga ñu ciy sofal rek balaa ngay ñëw nag ci li nga xam ne ni mooy màggal gi jërëjëf sëñ am ñu ngi sant sunu doom Serigne Diall ci micro bi ñi ngi sant Serigne Diall ci yi mu wax waaye li nga wax noonu ci bañ a neenal moom mosta neenal jamonoom dañuy wax sax ci li Serigne Diall wax noonu ci mbiram Seydina Aliou loolu dañ ci am firnde yoo xam ne sunu mag xam ne doomu si Alaaji Abdoulaye Seck la muy Alaaji Abdoulaye Aminata moo ma ko nettali mu ne loolu Baye Xaali Fadi tew Daaru Salaam Wanaar defoon na ko Baye Xaali Fadi mooy wayjuru Baye Aji Faatu min na ci ñuy déglu xam nañ ko ñu ne moom moo amoon toolam bu ñor boo xam ne tool ba ca dàkk la nekk dàkk mooy suuf su ñuul soo xam ne kenn mënu koy gas
mu bëgg a gas tool ba te xam na ne tool ba bu yàlla ji tawul moom du ko gas bu ci amee ngooñit gerte moom du ko ci am mu jël benn kuy xarum tulaabeer ca jamono jooja yét ko Seydina Ali ne pour mu ñaanal ko ca ndax toolam bañ a yàqu mu ne Seydina Ali ne ko yët ko Abdoulaye mu ne ko yët ko Abdoulaye bàyyaale fa di indi xar ma jox ko sëñ bi na ko damaa bëgg nga ñaanal ma ndox ndax sama tool ba su tawut yàlla dana yàqu mu ne ko xeewal xar mi foofu sëriñ Abdoulaye nee na bàyyi ji gumbaloo taalibe sëriñ bi la moo ko nettali mu ne ko boobu moom mu nga wanaar ñu tëdd ci dàtt ji mu ne waa wanaar yépp ne xaalifa di moo ñàkk fulla xaram yi mu jox ko Alaaji Abdoulaye pour ne na ko ñaanal pour yàlla ji taw perte na xaram mi tey toolam dana yàqu bàyyi ji gumba nee na keroog tëddut ci néeg ci dàtt ji la tëdd nee na moom bu bër setee te yàlla ji tawut moom kenn du yëg ak day jël ay bagaasam yollee ko génn ndax xam na ne dootul xaj wanaar ndax lim dégg ñuy wax su ci yàlla ja tawut ba tool xaalifa di yàqu moom toroxtaane am na ci ñàkk xam mbirum suñu borom mu tëdd ci dàtt ji nee na bi mu ci tëddee am na ku mu fa dend doon ci dàtt ji ñu toog a toog ba ay 4 heures masalan daal ci fajar mu ne yàlla ji xaw a dënn mu ne ko diw mu ne ko loolu de daa mel ni ay dënn la mu ne ko loolu ay niru de mu ne ñu toogaat tuuti rek mel ni yàlla ji dafa rëdd aw xiin ñu toog tuuti rek ndox yi toog waaye la ca yéeme taw ba ca tool Baye Xalifa di képp la yem feneen xamut ci tool Baye Xalifa di kese la taw ba mu xëyee keroog la gas toolam yëpp ba mu jeex daf ko guddi loolu nag ñàkk neenal ak wéetal yàlla moo ko def loolu li ma la wax ne Cheikh Bamba Diall wax na ci ne moom Cheikh Alaaji Abdoulaye ni ko Diall waxee mos na la guddi Cheikh Bamba Diall moo ne mata amalal hujudu naasa war roqadu jaasa li ihyaa i leyli taarikal wasadi nee na saa yu nit ñi jéngee na ñoom ñu ngay gëmmentu di nelaw Cheikh Abdoulaye Seck moom jóg ngir dundal guddi ci lan bi dar si zikrin fala yusqa mudarrisuhu min an nawafili wal azkaari li samadi nee na lan guddi gi yëpp daf koy def ci jàng alxuraan ak siikar ngir naafila loolu yëpp kon alxuraan la koy defee wax na la ne ñetti kaamel la daan def benn bi daf koy taxaw di naafila benn bi daf koy tëri benn bi daf koy xool di ko def li ñuy wax waqaf nga xam ne daf ciy sas boppam ay his bi muy jàng waaye bu koy jàng da koy xool benn bi moom daf koy tëri rek noonu benn bi ci guddi la koy tëri nga xam ne moom daf koy booleeg naafila kon mos ta nee na heure boo ko fekkee muy jaamu yàlla loolu mu jaal wax koo xam ne maam la ci man ñu koy wax alaaji sulay xëdi ca kaanuma benn bis damaa dem mu may tooñ mu ne ma sa baay de dafa am lu ma déggoon ci moom te gëwuma ko mag ñi moom lu ñu la wax rek day dem mu ne ma nit fi ñëw mu ne ma ab shérif moo fi ñëw na ma Bàmba gee ma jógee de seen sëriñ ba duy nelaw guddi mu ne ma shérif a ma ko wax man gëm naa sëriñ waaye sama xol bi bañ na léegi man sama waajur bu jigéen alaaji Suley moom nijaay la ci moom mu ne ma bàyyi ba sa waajur bu jigéen ñëw fi say tukki si fi ma xoo ko mu ñëw ma ne ko xojamaari mu ne mu ne dañ maa nettali na ma alaaji Abdoulaye de duy nelaw guddi mu ne ko bu ko defee dee man gisuma ko mu ne ma keroog laa ko door a gëm waaye ka ma ko waxoon moom gëwuma ko ci kon loolu jaal wax lu dëggu la ci moom kon loolu yëpp nag tey lii mu def ci jaamu yàlla ba dëggu ci yàlla dafa taxoon nit ñi ragal ko ragal gi ñu ko ragal nag yàllaa nekk ci moom ba ku nekk ci caaxaan dootu ko ñeme loolu nag Sëñ Tuubaa ko waxoon waxay suma taqaafu ilaahakal ahad yaqaf ko min xawfihi kulla ahad soo ragalee yàlla rek lu dul yàlla rek ragal ndax yàlla moom bindee fi boo joxee yàlla sa bopp yàlla tàggan bindee fi ñu ragal ba loolu li nga wax noonu ci ak deferum ak bañ a neenal jamono waaye baax gu mu baaxoon bëgg ay bokkam sëy naa li daf ko beraloon am néegam nee na nag ñàkk gi mu doon ñàkk toog ak ay doomi baayam ndax njaboot gi nekkoon ci kër sëy naa li ñu ci bëri ay doomi baayam la comme ci bokkut ak benn baay seen baay yi ñoo bokk te ñu ngi toog ci buntu kër Cheikh Seydina Ali Seck di waxtaan moom nag bu ñëwee rek romb leen dugg nekk Seydina Ali dem jàll ci néegam mu ne loolu daal ci ay dooy baayam mën naa xam ñu jàpp ne daf leen a xeeb benn bis mu yundoo Seydina Ali nekkul fa rek mu jógee ci jàkka ja jaar foofa di jéem a waxtaan ak ñoom pour maslaa bi mu commencé waxtaan rek Seydina Ali xool ci néegam gisut ko mu ñëw taxaw ci buntu bi séen ko ci mu taxaw yundu ne xanaa kooku du Abdoulaye
dafa ragaloon Seydina Aliou ba nga xam ne bu Seydina Aliou di wax rek fekk na mu ngi ci tànk mi ba mu naan xanaa kooku du Abdoulaye rek fekk na mu dugg nekk Seydina Aliou jàll ci néegam Seydina Aliou woo ko ne ko Abdoulaye mu ne ko mu ne ko ñee nga toogat bokk ak ñoom te ñoo bokk loolu nag bu ñu la ko waxee ci la ngay dégg mooy lëm gis ca moom mu war koy am ëllëg ci yàlla bokkut ak ñoom te su jaxasoo ak ñoom loola mën na yàqu waaye buy ci wàllu mbokk ñoom ñëpp ko bokk kon loolu mooy préparation bi ak bañ a neenal gi loolu it Seydina Aliou xiroon ci moom ak lu mu gisoon ci moom te mu bañ a yàqu li ma la wax na la taalibe sëriñ bi mën na koy bëgg lool waaye defal ko néeg ca sa wanag nga xam ne balaa nit di dem néegam sa néeg lay jaar moom itam balay génn dem fenn sa néeg lay jaar yombul ci taalibe yombul de Seydina Aliou noonu la ko defaloon mu dëgg woon ci moom ba Seydina Aliou gërëm ko ngërmandi loo xam ne ni ko jàll waxee Seydina Aliou kenn seetluwut ku ko jiite julli ci jamonoom ku du Seex Alaaji Abdoulaye Seck te julli nag ci kilifa fi mu daan toll mu jiital la dana fekk nga doy ko loolu bàyyi Moodu Xoja doomu nijaay la ci sëriñ bi nettali na ma ne moom jamono jee fa la ko yëg mu ne bi Seydina Aliou falee Seex Alaaji Abdoulaye Seck ci jàkk ji muy jiite waa dëkk bi ne Seydina Aliou dafa bëri farfarloo rek lu tax Seex Alaaji Abdoulaye Seck mu koy fal ci jàkk ji nga xam ne moom doyut nit ñi xamut xam-xam xamut dara Seydina Aliou yëg ko benn bis ñu julli mu ne toog leen xaar ma ñu toog xaar ko mu dajale leen ne leen nit ñi de damaa jiital Abdoulaye ngeen ne doyut leen ngeen ne it Abdoulaye xamut waxtu day teel a julli léegi nag damaa bëgg yéen ngeen waxal ma lan mooy waxtu mu laaj comme laaj rek nga ne ko bu jant bi jéngee ba toll fii bu jant bi melee nangam mooy waxtu ñu wax ba pare mu ne ko Abdoulaye yow moom damaa bëgg nga waxal ma lan mooy waxtu mu ne ko sang bi de man sa waxtu li ma ca xam mooy man balaa may jóg jàpp julli du may déglu nodd mu ne ko dafa am benn fas woo xamante ni fasu mbéy la woo xamante ni dafa jébbu juróom mooy tànk yi dañoo weex xar-xaram bi weex mu ne ko woo xam ne yàllaa koy yebal ci sama jàppukaay bi su waxtu julli jotee fas wi dana ñëw feeg waxtu julli jotut nag fas wi du ñëw mu ne ko saa yu ma gisee fas wi ñëw buñ jàkk ji noddee danaa julli buñ jàkk ji noddu dinaa julli waaye nag bu fas yu ñëwut itam ku jàpp julli du ma man Abdoulaye du ma julli ndax xam naa ne waxtu wi jotu sëy naa lu ne yéen de fi ngeen di jëlee waxtu ak fi ko Abdoulaye di jëlee bokkut te wax nañ ne xeet gi mu ko njëkk a jiitaloo nit ñi dañoo waaj ba ñëw jël si Seydina Aliou pour mu dem jiite ji fekk moom xottil na Seex Alaaji Abdoulaye Seck yére bu mu war a jiitee mu leem yére ba jox ko ndaw na ko yëtal ma ko Abdoulaye te yéen jànkat yi ngeen dem jëlil ma Abdoulaye na leen ko tey mooy jiite jaam yi mu dem sol yére ba ñoo xam ak Seydina Aliou ñu koy séekaral ba ca julleekaay bi mu jiite foofu la njëkk jiite Seydina Aliou kon te Seex Daaru moom Seex Alaaji Yaasin dama ko mos a dégg mu ne Sëriñ Touba de bu Yonent bi toogee ci sees jógee fa bu ko Sëriñ Touba jógee bu ca Sëriñ Touba toogee kenn du ko wax lu tax nga toog ci mu ne leen waaye Yonent bi itam bu toogee ci sees jógee ci Sëriñ Touba toog ci jógee ca bu Seydina Aliou toogee ca sees ba kenn du ko wax na ko Seydina Aliou jógal ci sees bi mu ne waaye bu ca Seydina Aliou jógee bu ca Seex Alaaji Abdoulaye Seck toogee kenn du ko wax jógee ci Seex Alaaji Abdoulaye Seck li mu la wax ci taalibe ñu ne danaa wax ne man de sama càllale gi soriwut sama taalibe bu fi jógee ma jox Seydina Aliou mu jox Sëriñ Touba mu jox Yonent bi mu jox yàlla mu ne man sama càllale loolu rek la sama taalibe bu fi jógee danaa la jël teg la ci loxol Seydina Aliou Seydina Aliou dana la jël teg la ci loxol Sëriñ Touba Sëriñ Touba dana la jël teg la ci loxol Yonent bi loxo yooyu nag ku ci jaar aljana nga jëm ni ko jaal waxeen moom nee na moom ab taalibe moom ragalut ak ñàkk fii ci àddina moo tax njaboot gi ne ma nag loola moom jamonoom la woon ak taalibe yi ne nee na ñun nañ ñi ñaanal ñu am xaalis ndax ñun xaalis lañ xam waaye moom loolu la daan wax daf daan wax ne taalibeem de ragalut mu ñàkk ci àddina lim ragal mooy taalibeem bu ñuy dugal safara te mënut ci dara te li ma la wax ci Baye Seexaan nee na ma sëriñ bi daf ko waxoon na ko taalibe bu jaar ci moom te dëggu te naxoo sa bopp dëkk boo nekk suñuy limu mbaax buñ la jiitalut it da nga ca bokk léegi boo fekk ba ma koy nettali def na ma suñ dëkk bi de balaañ fee tasub kaamel damaa ñëw toog luñ fee def ci sëy dañ ma koy woo jàkk ji maa koy jiite lu ñuy def mu ne ma lii nag sa baay daf ma ko seedeloo mu ne ma ndax balaa ma fay jógee dama ko sonnal ci na ma jox wirdu salaatul fatiha mu ne ma du ma ko jox ba ma dogg ci ñib si wax ko ay yoon mu door may woon waa comme dee dogg nga ci danaa la ko jox ba mu caay jógee itam mu jox ko ab càll la na ko nag soo demee fa nga dem dafa sori waaye da nga ciy dégg ak wuute bu bëree bëri danañ la ci wax lu nekk waaye nag su boobaa lii ma bindal la ku la ci laaj rek nga jox ko
loolu mooy maanaam firndeel maanaam fu ne murit buy wirde salaatul faatiha dañ lay wax ne tegoo ko fu wér loola moom la sëriñ bi bindaloon taalibeem boobu muy wirde salaatul faatiha ba loola dal na ko dem na ci daara di fa jàng nga xam ne ñay jàng xam-xam moom Baye Seexaan nee na moo leen di toppal ay lawal ak saani waaye bu tàkkusaan jotee daf leen wax ne may leen ma wirde taalibe yi gëstu ba lan lay wirde muy wirde salaatul faatiha ñu dem jaxase kook sëñ daara ba taalibe Cheikh Ahmed Tidiane la ñu ne ko Baye Seexaan mii de mi moo ñuy toppal waaye moom dañoo foogoo ne ku mat la waaye ndekete woo matut ndax moom day wirde salaatul faatiha te nee na am murid la te xam naa ne xamut càlla la gu wér mu ne sëriñam ba xoo ko mu ñëw mu ne ko Seexaan mu ne ko mu ne ko taalibe yi de dañ maa wax lu ma jaaxal mu ne ko mu ne ko dañ ne da ngay wirde salaatul faatiha mu ne ko waaw mu ne ko te nga ne murid la mu ne ko waaw mu ne ko li nga wax wérut xamoo foo ko sukkandiku fu wér kon la ko Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck waxoon kon loolu mooy nitu yàlla day gis lu sëñ mu ne ko ndax xam nga càlla la mu ne ko waaw mu rocc këyit bi ko Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck joxoon jox ko sëriñ ba liir ko xam ne xam na fa sukkandiku mu leem denc xam nga taalibe ak sëriñ bi Baye Cheikh mu ne ma génn dem ñemu ma koy laaj kayit ma toog ay fan ñëw na ko sëñ daara sama kayit bi mu ne ko pareegu ma ci nee na jàng na fa ba jógee fa ñibbi sëñ daara bi nanguwut koy delloo kayit bi mu tukki fa laajaar ko mu ne ko pareegu ma ci ba sëñ daara ba dee ba ci doomam wuutu ko fa ca la door a mën a jotaat ci kayit moo tax bi mu jotee ci kayit ba nee na ba ñibbi daf koo photocopie denc ko man moo fa nee woon na ma ko mu ne ma cosaan li moom dama koy denc bis bu ma dee ngeen boole ko ci sama càngaay di suulaale ndeysaan mu ne ma ndax li ma Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck jox mu seede ma fii ci daara ji xam naa ne ku ma ko suulaale moom duñ mu dugg safara ndeysaan kon loolu yëpp ci ak dëggum la woon dëgg la te loola firnde la yoo xamante ni lu mu wax nit rek boo demee ba ca kanam da nga ko gis te loolu jaala wax ci Baye Abdou Fa Momadou Baye Abdou Bassé man nettali na ma ko ay yoon dëgg la ci lim nettali ci diggante ko ajo ma taw dëgg la kon ñuy taxawlu xaalis jërëjëf sëñ Ahmad Saloum kon bala maa ñëw ci bis bi ak waajtaay wi ak cosaan li damay ñëwaat ci sëriñ Diall rek sëriñ Diall Xaadim dañu ñëwal rek ci karaama yi ni nga ko waxee woon léegi dëggu gi mooy jiitu ixlaas gi topp ci waaye karaama du ñàkk ndax képp ku suñu borom mës a yónni rek dana la boolaawaaleeg loo xam ne mooy dalal xelu doomu aadama ndax doomu aadama moo baaxoo balaa gëm gis balaa gëm am lu mu gis soo gisee ñoom daawuñu nangoo jëfandikoo baatin ndax nekkul loo xam ne ni moom mooy seen arme waaye dafa di nit ki foofu lay omatoo ngir ñëw xam nga tey mës na maa moo daaranteeg si Aliou Seck rek doy na kéemaan rawatina nga am taxawaay bi mu am ci lislaam am ko itam ci yoonu murit ndax wax naa la léegi ne la sëñ Touba yàlla moo ko tànnal ñi nga xam dañoo fobu ànd ak moom ñëw ci ko suuf soo gisee ñuy wax ni sax du morom buñ koy wax du fee yim def ndax loolu def gis la ndax moom nekkul ci logique moom sëñ bi moo tax ñi mu àndal ñoom rek doy nañ ay xarnu ndax mën nañ ko àtte xam nga ki toll ci yàlla foo xam ne soo bëggee nelaw sax da ngay tëdd ci naaj wi ngir tënk koo tënk sa bakkan yeew ko te ku ne xam ne ni sëñ Touba maanaam nafs lim ci liggéey ci bakkan ngir nit ñi tàggali ko bànneex yi bakkan di yëg kenn xamu nu mu toll ci àddina loolu moo nekkoon geeram loolu moo nekkoon xeexam te loolu lépp daf cee am réussite totale waaye kii bu demee ba nga xam ne bu bëggee nelaw sax ci naaj wi lay tëdd kooku amul yéeney nelaw kooku li mu am yéene mooy tàggat bakkanam ne Sëñ Tuubaa waxoon ne an nafsu wa dunya wa saytaanu la ayn na mu ko waxee woon ci Munawwirus Sudur lan nga ñu ñëwal ci karaama yi balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne ni mooy màggal gi. waaw kay Cheikh Alaaji Abdoulaye moom bokk na ci ay karaamam mooy karaamam gi nga xam ne moom la ñu njëkk a nemmee ko sax ci moom mooy kenn koo xam ne taalibe Sëñ Bàmba Leeba la woon. boo gisee ma di ko leeral ñu bëree bëri dañoo jàpp ne kooku taalibe Cheikh Alaaji Abdoulaye la fekk déedéet taalibe Sëñ Bàmba Leeba la woon. ñu di ko wax Masaw Njaay jarbaatam moo ma nettali ñu di ko wax Baye Bëgg Njaay ma nga ci Touba Cekkeen ba fii mu toll mu ngi dund. ginnaaw bi nga xamee ne yëg naa xiste bi te it comme li nga wax doomu aadama dafa doon koo xam ne day gis rek jàpp déedéet dañ kumpa day gis lu leer mu door cee teg ma di la njëkkeel ci sama bopp man mii karaama googu bi ma ko déggee ñu ne Cheikh Alaaji Abdoulaye def na nangam ak nangam ak nangam damaa dem ba ci sama waajur ma ne ko man duuma koy dégg waxi mbedd di jàpp de damaa dégg ñu ne sa baay dafa def nangam ak nangam ma bëgg nga wax ma lu leer nag su fekkee moo ko def baax na su fekkee defut man du ma jékki-jékki bind moom soo demee nag moo def danaa bind boo léegi bu ma yàlla nee foo jëlee li nga bind ma ne ci sëriñ daam mii su boobaa yaa xam nooy def ak yàlla moo ci la ma door a nettali yeneen yi nga xam ne moom xam na ko ma boole ko dem gëstu ji nag moom Masaw Njaay moomu jarbaatam moo ma nettali Masaw Njaay Cheikh Alaaji Abdoulaye bi mu sancee Njawen booba gas teen rek moo am te gas teen yombut dafa am teen bu fa nekkoon ci geneen Njawen gi teen bi nag
dafa deewoon sëriñ bi bëgg koo sekkarti ngir ñu man ci di ci naan mu ne nag ana kan moo koy war a sekkarti Massaw Ndiaye ne mu ñëw def ko ngir jëmmi yàlla ak sëriñ Bamba mi ñu bokk daal bépp sëriñ Bamba leewaale woon bi mu ne mu ñëw def ko ngir jëmmi yàlla ak sëriñ Bamba mi ñu bokk bi mu duggee ca teen ba di sekkarti bi ñu loolu teen bi mabbu ci kawam nee nañu teen bi mabbu na ci kawam tusubaar ba tàkkusaan kenn ñemewu koo wax sëriñ bi waaw dañoo mujj dem ci sëriñ bi ne ko wax dëgg yàlla de boobu ba tey de ñemewuñu la wax waaye Massaw de teen bu mabbu na ci kawam ca jamonoy tusubaar seeboo ñu far ko def muy bàmmeelam rek mu ne Massaw ne ma def ngir yàlla ak sëriñ Bamba mukk la dina Massaw de du ci dee tey ruwam tàggoogu ma dem leen ngeen wax sekkarti teen biñ koy sekkarti jarbaatam bi moo ma nettali nee na ñi ko doon sekkarti peel bi moo laal ci xóomam moo tax xóom bi moo amoon problème mais lu dul loolu amul ci moom problème te nee na ma bi mu génnee ngir nga xam ne maanaam teen bi suuf wër na ko fépp nee na ma bu ne nii nopp suuf mooy génn bu ne nii beneen nopp bi suuf mooy génn bakkan yi fépp fu am pax rek suuf moo fay génne te taxu koo far kon xam nañ ne kooka mbirum yàlla moo fa nekk ngir ba tey it xam lu bëree bëri lu suñu borom def moo taxoon mu ne ruwam tàggoogu ma ndax ko du teen mabbu ci kawam tusubaar ba tàgkusaan nga ne ruwam tàggoogu ma kooka am na lu mu xam ci suñu borom subhanahu wa taala ñaareelu karaama gi ku ñuy wax Fodé Seck la woon Baye Mass ci mu ngi fii ci Dakar lii la suñu Baye bi wax Cheikh Alaaji Abdoulaye képp ku mu defer ku deferoo ci moom foo dem doo fa maase kenn doo fa maase kenn su fekkee deferu nga te xam ka nga xàndatoon kan la ba fii mu toll fi mu nekk ci caaro yi kum neex nga ñëw jéem fa lay toog moom bu la neexee bu la naqaree moo doon sa kilifa waaw moo ma nettali mu ne ma garab ga garabu soto la woon Fodé dañ doon liggéey sëñ mu ne ma liggéey bi ruuj la woon bi nga xamee ne ñu ngi ruujal sëñ bi ñu taxalee soto gi tàkk ba ca kaw benn bànqaas fàqee ca kaw nee na bi bànqaas bi fàqee ndax tàkkat wi daal di jëm ci Fodé daw ndekete wet gam daw jëm fa la bànqaas ba jëm bànqaas bi daal di daanu ci kaw Fodé nee nañu bi mu daanoo ci kawam dafa am cokk bu ne ci bànqaas bi dafa dal ci digg bopp bi ba yegg ci yuur gi wëlbati ko sawara si da koo les ci dox gi ba mu xaw a lakk ñu ne Fodé day wax dëgg yàlla faaw day dee ñu indil ko sa waajab lay mu ne mukk waaw sama liggéey du ci faatoo daal di ko tëj nee nañu ci wanagam bi mu ko fa tëjee ñetti fan génne ko mu mel ni duut Fodé moom la mel ni dara jotu ko waaw loolu ci ay xarbaam la bokk na ci ay xarbaam ku ñuy wax soldaar Jibi Lay Baye Jibi Lay ñu bëree bëri fekkee nañ ko waaw Baye Jibi Lay moomu bi ñuy jàpp soldaar ngir leen yóbbu moom dafa dawee woon fa mu nekk ñëw ci sëriñ bi ngir mu ñaanal ko ba buñ ko jàpp soldaar naka mu ñëw ci sëriñ bi ñaanal ko bi mu ko ñaanalee ñu mujj ñëw ne Jibi de jël nañ ko dafa war a solo ji soldaar sëriñ bi ne Jibi mu solo soldaar déedéet ñu bëree bëri dañuy wax ne sëriñ bi daf ko waxoon ne ko dafa ne li may def ci moom def naa ko ci moom ci guddi gi Jibi de na ngeen ko séddaañ bu subaa waaye Baye Mass nettali ma ne ma waxut na ngeen ko séddaañ daf ne Jibi de yéen ak moomay bokkaañ li may def naa ko ba noppi mu ne ma xañ bi ñëwut taaje ñuy xaar Jibi ñëwut ñuy xaar añ dañu ne dërët xañ bi Jibi na dërët daal di yegg ñu bokk ak moom añ bi añ bokk na ci ay xar baaxam benn taalibeem bu ñuy wax Alaaji Malick Njéemi ku dëgg woon ci moom nee nañu benn bis dafa ñëw war a yóbbu sëriñ bi mu war a siyaare ji Touba sëriñ Bassirou Mbacké ñu julli àjjuma bisub àjjuma Bamba julli àjjuma ba noppi mu ne fii laa julli àjjuma waaye maa ngi julli ci takkusaan Touba ci ak dëggoom nee nañu oto bi daw gi muy daw comme li mu xas wax ne faw Touba lay jullee ci takkusaan te boo xamoon Bamba fii mu toll oto yi jamono jii jàpp ma ne mën nañuy jullee Bamba àjjuma wëlbatiku jullee ci takkusaan Touba waxuma la oto yi jamono jooju ak ni yoon yi naqaree woon nee nañu oto bi daw gi muy daw noonu nga xam ne moom fi mu toll xoolatu dara këpp nañ ñetti yoon ci yoon yi mais sax yi ñu këppee dañuy wëlbatiku at rek continuer kenn ku ci foofu xamut waxuma la ak di ci gaañu moom kooku muy Alaaji Malick Njéeme jógee na Kaolack jëm Kaymoor dëkkam Kër Xaali naka mu jëm dëkkam ñëw ba ci dexu Kaymoor gi mu fekk dex gi xar lu toll ak genn wàllu kilomètre mu xool xamul nu muy def mu ne fii de sama sang bu baax ba Cheikh Alaaji Abdoulaye rek moo fi mën dara daal ne barke Cheikh Alaaji Abdoulaye tëfli ci loxom yi nga xam ne mooy jàpp baaru oto bi daal ne barke Cheikh Alaaji Abdoulaye tëfli ci tànkam yi nga xam ne mooy dëgg dama réer oto bi daal di taal nee nañu oto bi dafa naaw ndox mi ñaari oto yi toppoon ci kawam bi ñu gisee mu naaw xam naa ñoom it ñu xaw a jàpp ne war nañu mën a dem ñu topp ci nee nañ ñoom ñëpp dañoo sox ci biir ba ñoom ñëpp dañoo faatu dañoo mujj ne taalibe borom Bamba du dee ci neen bokk na ci ay xar baaxam moom Cheikh Alaaji Abdoulaye moomu teenub jalaku na bi nga xamee ne ñu ngi koy gas nee nañu bi ñuy gas teen bi dañoo signal yi dafa waxoon ne semaine bu ko teen bi weesu ñu dem ba nga xam ne suba la semaine bi di mag Cheikh Alaaji Abdoulaye daal dugg daal ne suba kenn ku mën a tee teen bi bënn amul bi mu duggee dafa ne kenn du ma aw te du teen bi daa bënn bi mu duggee moo nekk ca teen ba
ba heure ba nga xam ne moom la Seydina Aliou doon wax laata muy jot teen bi bënn na mu tànk ci ndox mi jox Seydina Aliou Seck loolu sax nee nañu mooy ngërëmul ñaareelam kon ñu tënk loolu ci ay xar baax ndeysaan incha allah tubaarkàlla jërëjëf Serigne Diall yaakaar naa ne ni nga ko waxee noonu rek la ndax damay faral di wax ne doomu aadama sax lu mu dëng bàyyi ko ki ko moom ndax ku ne xam ne ne Moussa bi ko suñu borom alayhi salaam bi ko suñu borom di yebal ci Firawna danaay faral di wax ne fa xuulaa lahu xawlan layyinan na nga ko wax ju nooy man damay wax ne suñu borom du ko wax ne ko na nga jox Moussa na nga jox Firawna ay droit am ndax maa ko bind doomu aadama doonte dëng na mi ngi koy rappeler à l'ordre ci ne ko man maay borom man maa yor lépp ci man lay tàkki dafa am doo dégg ñu defal ko koy yëngu ci caaxaan day mel ni ci yu mel noonu rek la ñuy faral di génnee seen i mbir moo tax yàlla na suñu borom fayal leen nu ndax seen taxawaay bu am solo moo nu may nun nu am pas-pas am itam li nga xam ne ni mooy yaakaar ju rafet kon bis baa ngi noonu incha allah ajjuma lay doon ñaar fukki fan ak benn ci weeru février 2020 incha allah foofee ca Medina Salaam 2 Bamba Mousso yaakaar naa ne dëkk la boo xam ne nii buñ ko waxee rek xel yépp day dem ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck mi nga xam moom la ñuy waxtaane nii di nuyu baax a baax xalifaam Cheikh Ahmadoul Bachir Seck ak njabootam gépp gi mu fi bàyyi rawatina sët yeeg mbooleem ko ci bokk taalibe yeeg ak soppe yëpp noo ngi leen di ziar itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci YouTube bi ci émission bi moom ñoom tamit di ko rafetlu kon Serigne Ahmed dañuy ñëw rek nag ci li nga xam moom la ñu dese ci ay simili ci li nga xam ne ni mooy bis bi nag lan mooy cëslaay li ak itam wàccaay yi nga xam ñu ngi koy waajal jëm ci dëgg-dëgg li nga xam ne ni mooy màggal gi mu war am ajjuma le 21 février 2020 jërëjëf sëriñ am maanaam bis bi moom li ci nekk rek mooy dañ koy def ngir sant yàlla ndax dañoo xam ne ab jaam heure bu nekk day bëgg yàlla dolli ko te yàlla moo ne bu ngeen santee ma dolli bu ngeen ma ñaanee ma may leen kon lii rek mooy cosaanu bis bi ku ñu defal ci yàlla luñ mënta defal suñ bopp te mënuñ ko woon a ñàkk ñu jóg di ko sant di ko gërëm li mooy cosaanu bis bi xalifaam bu baax ba Cheikh Mamadou Lamine taxawu woon ko di ko woote ba jógee fi xalifaam bii nekk fi Cheikh Mamadou Bachir continué ko mais danaa la dolli tuuti ci lii Serigne Diall doon wax ci Baye Jibi lii moomu ñu soloon soldat loolu moom Baye Jibi moo ma ko nettali ay yoon kër maam Serigne Xawa la doon jàngee booba tubaab yi daara yi lañ topp ku fa mat waxambaane bu neexee sëñ daara bi bu ko naqaree daañu la jël sol la soldat Baye Jibi lay dafa doonoon waxambaane bu rafet te xam kàttan mu dawee daaray Serigne Xawa ñëw làqu si Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck Ndiawer ndax ay bokk lañ ndax Serigne Xawa mu ngi doon denc jigéenu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck di bàjjan soxna léegi nee na Baye Jibi bi mu fi ñëwee nag tubaab bi dellu ko fi gisaat ne danañ ko sol soldaar Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ne Jibi làqu si ma ñu sol ko soldaar sama bakkan du ko fekkee wala danaa xam ne la ma lëggéeyaloon sama sëriñ ba baaxut Baye Jibi moo ma nettali ne bi ñu ko jëlee testé ko yóbbu ko ñoor a testé ko madame bi doon leen testé bi mu ko xoolee pare def na ko yow kenn mënu lay téye solu soldaar boole ko ca ñi tëdd ñu war leen a sol soldaar ni ki suba nee na fi mu tëdd mel ni dafa gëf ne la mu ne Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck moo ñëw ne cas ci loxoom bi na ko jibilee mu ne ko looy def fii dama liggéey la yàlla nee na mu yeewu ci nelawam mënatu da nelaw ba bët set bi bët setee bañ leen di rappel ñu rappel leen ba ñëw taxaw madame bi jël dossier xool ko na ko daal yow mi gisuma lenn lu la teree nga solu soldat waaye daal mënuma laay sol soldat booy boo dem ñibbi waaye ci barkeb Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck Baye Jibi nee na ma man soluwuma juróom-ñaar ñi ci sama gannaaw soluwu dañ leen a bàyyi kon kooku daf ñuy defal loo xamante ne ñun mënuñ koy fay kon jaamu yàlla rek ñaanal ko yàlla rek lañ man loolu moo tax ñuy wooti bis bi di ko woo nag mboolem Sénégal yëpp ñu ngi leen di woo ak bitim réew képp kuy julli rek di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ñu ngi lay invité ci bis boobu léegi nag bis bi ni nga ko waxee la aljuma lay doon ñaar fukki fan ak benn ci weeru février bi 2020 tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci maamam koor bi su ko defee nag bis bu ñu xëyee dañ ci jàng alquran ba midi jot ñu waaj dem julli ji jumaa bu ñu jullee jumaa ba pare berndeel nit ñi ñu dellu jaxaat ci tànt ba ni ñu ko waxee ci programme bi sëdi 3 heures ba 5 heures dañ fay nekk ay tagg yoo xam ne ñu ngi ko def seen maam ci lañ koy continuer 5 heures ba timis ñu def cérémonie officielle bi bu timis jotee ñu yëkkatiwaat jotaay ba dem noppalu ji bu ñu noppaloo ba 10 heures jot ñu dellu siwaat ci tànt ba def conférence bu conférence bi jeexee nag ñu continuer xasida yi kay jiite xasida yi mooy sëriñ Abdou Lahad Diouf moo koy jiite noonu la ñu continuer xasida yi ba julli fajar sëriñ bi ànd ak kilifa yi
ñëw ca tànt ba sant taalibe yi ñaanal leen yàlla dénk leen lam leen di dénk seen diggante ak seen borom ndax Seex Alaaji Abdoulaye Seck noonu la daan def fu mu dajeek taalibe bi dana leen dénk te liñ la wax ci bañ a neenal ak bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ca jamonoom yàgg na de nga xam ne gàmmu ni mu bëri woon Bàmba moom rek daan na rey fukki nag ci dëkk ba kon nga xam ne kon gàmm gu du ko daan def gàmm gu ndaw moom nag loolu la taxawaloon gàmm rek la taxawaloon gannaaw bu mu fi jógee nag ay doomam ki taalibeem ñoo ko taxawalal bis bii di màggal di ko defal waaye moom du ko daan def waaye daal gàmm moom daan na ko def ba nga xam ne wax nañ ne lu mu néew ne fukki nag daan ko doy ci gàmm gu nekk su ko defee nag lii moo sababal ñuy def bis boobu nag di ci éviter ñëpp di leen ci éviter yéen waa Touba TV di ci éviter seen kilifa gi ak mboolem kuy liggéey ci télé bi ñu ngi la ci éviter réew mi bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ne di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah ñu ngi la ci éviter di ñaan ñu dem ci ak jàmm dikk ci ak jàmm waa rafet nañ njort nag ku ci dikk ak pas-pas bu wér boo ñëwee loo fa ñaan yàlla dana ko nangu xam naa yaa war a def conférence bi mais lu tax thème bi ngeen choisir waaw dañoo choisir thème boo xam ne Seex Alaaji Abdoulaye Seck daf ci liggéey bu am solo muy wàllu mbokk thème boobu la ñuy waxtaanee ren ndax dañoo gis ne jamono ji dafa mel ni jamono ju toj tasaaroo mbokk yi ku nekk sa bopp rek li ñuy wax nitu al insaanul ananiya man rek ba fàttee bokk loolu moo tax ñuy jël thème boo xam ne tey ren dañ ciy waxtaanee wàllu mbokk loolu day dugalaale Seex Alaaji Abdoulaye Seck ni mu meloon ci mbokk ak ni ko ay bokkam jàppale woon ndax bul fàtte ne Seex Alaaji Abdoulaye Seck bi mu defee Seydina Ali Seck muy sëriñam ñoo bokk baay li ngay wax sax da nga naa ku yàlla mës a wàcce liggéey loola dana la jaale ci bokk gu baax goo xam ne ñoom ngay àndal la Seex Alaaji Abdoulaye Seck ni maam Cerno meloon ci Sëriñ Tuubaa noonu la meloon ci Seydina Ali ndax ñoo bokk baay seen ñaari baay ñoo bokk benn baay waaye moomu itam yàlla daf koo fayeloon ñi mu bokkatoon baay ña ko ca magoon ak ñi mu ci magoon ñëpp a ko nangul askanu cekkeen wi mu bokk amul ci kenn ku ko xeeb amul ci kenn ku ko bañoon amul ci kenn ku ko noono woon mbaa boo ko noono yi nit xamut ko ñi mu jàppante woon ak ñoom nag ak ni mu doon rafetalee mbokk gi ba jógee fi ñu dem gannaawam ñu gis mbokk gi mel ni dafa commencé jaxasoo ku nekk bëgg xaw sa place bopp ñu gis ni lii jar na waxtaanee waat ñu seetaat bindu Seex Alaaji Abdoulaye Seck ndax li nga wax nitu yàlla suñ koy jàngale ko rek ñu ne est-ce que amul njëriñ li ñuy jàngale ci moom mooy ñu seet fa mu tegoon tànkam ñu jaar fa ñu seet lam daan def la ca baax ñu def lam daan moytuloo nit ñi la ca bon nit ñi bokk kon nag te ren dañoo bëgg a jël ci tomb boobu ci lim daan liggéey yépp bëri na waaye ñu seet tomb boobu nag ci wàllu mbokk lim ci doon liggéey ñu jàngale ca nag su boobaa nag bu paree du jàng rek ñu jéem ne màggal gi del waxtaan wi nangam nangam déedéet mooy bu ñu demee ñun ñëpp ñu fexe waar ba mu doon bay ñu jéem ci duñu wax ne lam daan def kenn mënul ko naan nit du nit la woon dong daa bëggoon lu baaxam fu mu teg tànkam ñu ne tam ñu jéeg fay teg suñu tànk Cheikh Salim Mbacké da daan wax ne ku la wax ne Serigne Touba mënuñ koy roy dalaa bëgg a nax xëy na mënuñ koy jot na meloon mënuñ ko mel waaye fi mu teg tànkam mën nañ fay jéem a teg suñu tànk kon nag loolu la ñuy bëgg a jàngale insha allah dëgg la ni nga ko gisee noonu ci tem bis baa ngoog insha allahu taala bisub alquran la ak ñaan ak xasaayit ak waxtaan ci lislaam ak jubbanti doomu aadama yi ci jikko yi nga xam ne ni mooy makaarimal axlaax muy bis boo xam ña ngi koy amale ca Madinatu Salaam 2 Bamba Mousso di ziare xalifa bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Bachir Seck di dellu di nuyuwaat alaaji Serigne Dame ak Serigne Ndiaga Seck Serigne Ndiaga moom saa su nekk bu bis bu jegesee rek moom la ci la ñuy xamee ni mi ngi jeges ndax taxawaay bi ñu am ci communiquer li nga xam ne ni mooy bis bi ak yaatal ko communication bi nag dara weesuwu ci lu dul fàttali comme ni alxuraan waxee ne fàttali dana jëriñ ab jullit dara weesuwu ci itam jàngale mag ñooñu fi nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk muy jikko yoo xam ne ni lu tumuranke la lu raar la ci société bi ñuy dund mu nekk loo xam ne ni buñ ko jàngatee ku ci bokk mbaa ñu di la tudd di ko tudd rek di nga xam ne kon lu dul baax rek ko gën te it baax rek ca la ñu war a teg suñu tànk sëñ Diall bala maa ñëw ci li nga xam ne ni mooy jeexantalu émission bi ak ñuy sofal ci bokk gi nga xam ne ni Alaaji Abdoulaye bokk na ko ak i bokkam ba pare bokkoo ak ñoom bokk neex na waaye bokkoo li ngeen bokk nag dafa dàq ba waral tey ren ngeen jël thème boobu nga xam ne suñ ko traité jàpp naa ne dana bari ñoo xam ne nii dana leen jariñ ak ni nga xam ne lañ sàgganee ak bokk. waaw bokk googu de ak ni mu bokkoon ak ñoom dama la ci nettalil benn xissa rek mooy bi mu sancee Njawen muy Daarul Xalim ñu miinee ko ci Njawen Cheikh Alaaji Abdoulaye nag yàlla ko dimbale woon ba lim daan wax man lépp lu ma bëgg balaa ma koy lijjanti ci saahir ba may dem ci nit ñi naan leen nangam ak nangam laa bëgg dama koy ñaan sama borom ba mu may ma ko ma door a jóg moo tax waxoon na ko commandant bu Kaffrine jamono bi mu bëggee coopérative Madinatu Salaam 2
bi nga xamee ne bëgg na ko dëkk yi ko wër ñoom it ne lu fi xamee ndax wax dëgg ñoo ko fi njëkk mu di ko xam te duñ ko am déedéet ñu dem jaxase ko ak commandant xooleen ñu ñëw bi ñëwee mu ne ko li ñu wax dëgg la ñoo la fi njëkk nga ne da nga ko am te duñ ko am loolu wax dëgg du mën a ne mu ne ko commandant damaa bëgg nga rafet ci ndax lépp loo gis ma jóg di ko dox ñaan naa ko sama borom ba mu may ma ko boo ci rafetee dana am boo ci ñaawee dana am commandant nga xamul lu mooy jékki-jékki dégg ñu ne coopérative bi jógee na Dakar mu nga jëm Bamba noonu tax nag bi mu koy njëkk a xam nag Madinatu Salaam magam ju nekkoon dëkk bu ñuy wax dàgg moo tax kersaam may ko mu di ko def ci dëkkam boppam bi te magam a ngi ci dëkk boo xam ne mu ngi nii sës ko mu jël coopérative boobu yóbbu te looloo gën a tuuti ci nu mu doon doxalee ay mbokkam ci noonu doxee damaa gis nga téere boo xam yaa ngi ko bind ci ak dundam waaw loo gëstu la loola mag ñi jaaxal wan la wala loo xam ne ni da nga jàpp ne mooy sa participation ci kër gi téere boobu li ko waral sama waajur mi ma la wax ne la damaa dégg ma demee laaj ko ne ko damaa dégg ñu ne nangam ak nangam ak nangam mu nettali ma yeneen daal di ne ma sama baay day dafa yëkkati woon lu bëri lu mu bindoon ci ay histoire am jox ma lakkale xoon lakk ga nag lu ca bëree bëri doxee ca lakk ma bañ nag li fi desaale far réer moo tax mu ngi nii am nañ ko bind ba mu leer naa ñi ba képp ku ñëw man ca teg tànkam kon lii ma waraloon moo tax boo demee ci biir wéy wi sax maa ngi wax bu dul kon di sàkku yi ngërëm sax ci moom du ngeen dégg wéy wi ku koy dégg moom mu ñaanoon ma fees dell ak ay ngërëm ci sëñ daam dalaa sàkku man jàll Xadim waaw kon sàkku ay ngërëmam ak bëgg-bëggam te bëgg-bëggam bi mooy benn liggéeyu Alaaji Cheikh Alaaji Abdoulaye nañ xam man mooy kan ci am mbind mu leer naññi ba bu xël liggéey ñu mën a xam fan lañ koy teg ba tasaare nga ko rek waaw téere bi tasaaroo na waaw ndax dafa war a tasaaroo ndax ñu bari mën cee jariñu sëñ Ahmad dama lay bàyyi rek nga nuyoo lañu ak kilifa yi nga xam ñoo nekk jotaay bi donte jotuñoo jël seeni tur ngir mën leen a ziyaare nga présenté ñu délégation bi nga xam ne ñoo ñëwoon tey ànd ak ñun li nga xam ne ni mooy émission bi su ko defee ñu mën a jeexal ci waxtu yi nga xam ne ni moom la ñu ndax li ëpp solo mooy xamale nañ mooy kan mooy Alaaji Abdoulaye lan moo nekkoon mission ci àddina te liñ koy waxtaane mooy ak réussite am ndax réussite am moo nu may tey ñu mën a jël ci jikkoom yooyu indi ko ci pénc mi ne nañ ci roykat nañ ci jàngali nañ ci jàngali ndax bukki dafa waxoon waaja ne ko ba waaja di yéene naan am na nagu dee am na nagu dee bukki topp ko mu wër dëkk bi rek bukki ne ko aw way day am daanu am na nagu dee am na nagu dee da ngay wax fu mu deewee loolu moo ëpp solo fi ne nagu dee noonu rek amul njariñ waaye nag ba fa mu dee moo am njariñ ndax ñii nga koy wax intéressé wu leen man mii nga koy waxal man la ñor ndax bu ko teeloon wax day daal dem ca nag ba moom jëfandikoo ca dem ca jëfandikoo mooy buñ ne sëñ diw de baax na ñu ne est-ce que gars yi daal di naan sëñ diw moomu la mu baax la lan nga ci tippoo yow buñ ne alayhi salaatu wasalaam yonent bi ñu ne moom moo gën ñëpp moom moo tax yàlla bind ñëpp sëñ Tuubaa wax ay melokaanam nga toog di ko nettali yow ban jikko nga ci àppoo ban jikko nga ci jël ne bii kat jël naa ko ci jikko yonent bi moom loolu la ñuy wax ne aw woy day am fu muy daanoo loolu nag lu am solo la jikko yooyu ak réussite googu moo waral tey ñu indi ko ci communication bi ndem fecckat yi ak ñii di tëggi soirée ñoo am yéenay fay million ci communiquer saytaane ca la ñu nekk ngir ñu indi leen ci asamaak ñi nga xam ne ni tey dañoo wàcc ci kaw suuf am na ko may laaj léegi naan ma Alaaji Abdoulaye Seck de ci message maa ngi koy door a dégg tey kon importance bi mooy cooptation bi jàll mooy kooku tey jii mi ngi déglu tey ñuy waxtaane kan mooy Alaaji Abdoulaye su ngeen defuloo ni jéego ñëw ci communication bi kooku du ko xam te loolu mooy am solo ndax sëñ Touba dafa décentraliser l'islam bi mu ñëwee indi lu kenn xamul itam dafa def tund wu ne mu samp fa kenn def ko noo xam ne boo ko gisee bëgg kooko ba wut si sëñ bi loolu mooy descente communication la booba matière booba technologie avancé gul waaye communication la ndax boo fekkoon Alaaji Abdoulaye Seck ca naajo ba muy nelaw mu leer leen ak kere nga ne li kooku dana la yéem te boo noppee Alaaji Abdoulaye kan lay yéem moom sëñ Tuubaa mi mu yaakaaroon topp kon kooka day defar ak nitam ba boo gisee kooka da nga yéemu ci moom jàll loolu mooy li nga xam mooy ak réussite nga nuyoo la ñoo ñi nga xam ñoo nekk ci plateau bi su ko defee mbokk kàddu yi nga xam moom la ñuy tàggatoo jox mbokk yi nag ci bis ba ajjuma ak jàmm incha allahu muy ñaar fukki fan ak benn ci weer wii ñu nekk incha allahu foofee ca Madinatu Salaam 2 Bamba Mousso Serigne Ahmed Saloum. waaw jërëjëf Serigne am kon délégation bi moom ni nga ko gisee ñëpp ñëw nañ rawatina soppe si Alaaji Abdoulaye Seck yi nekk Ndakaaru yëpp. suñ mbokk yi nekk Thiès nag. muy Baye Abdou mii ma wax la. nga xam ne rakku sëriñ bi mooy way juróom. maanaam mooy suñu caatal maam sax. moom itam mu doonoon kéemaan ci kéemaani Serigne Touba yi. kéemaan la woon ci kéemaani Serigne Touba yi maanaam daanaka rek Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck ñu mu bokkoon yëpp a doon ci kéemaan rek. ñu mu bokkoon ñëpp a doon kéemaan. kii jógee Thiès. ndax way juróom sax daan na ma nettali lu bëri ci sëriñ bi na ma sëriñ bi de daf maa mos a gërëm na ma demal
daam yow de doo sonn wàllu soxna sax moom doo ci yëg benn coono mu ne ma yàlla fay na ma ko mosuma toog ak jigéen ci kaw laal te du dañ ma koo may ndeysaan te du ma ci def dara mu ne ma sama sa waajur moo ma ko wax fàgguloo mooy waajuru kii ndeysaan mu dippee ko moom doon tuddee ko sëriñ bi moo tax sax du daan jaar ci tuddee bàyyi Abdou la koy jaarale moom itam ñu ngi koy sant di sant waa Thiès yëpp magam yebal ko fi muy Cheikh Mahamad Lamine ma nga xam ne mooy xalifa Baye Daam moo ànd ak suñu rakk jee nga xam ne moom itam Baye Daama doon léppam sëriñ moo doon caatal sëriñ mu yar ko ak sëriñ ay Saame moom itam rakk sëriñ bi mooy way juróom ni nga ko waxee jaal xaadim mi doomu sëriñ bi mooy way juróom sëriñ Daam mii ñu tuddee ko way juru jaal xaadim moo sëriñ Njaga moom duñu wax ci ñoom dara waaw jàmbaar lañ loolu ndax ñoom moom li ma wax rek ñoom lañ wacc fii daal ndeysaan amuñ fi ñun benn soxla wala benn yitti bu ñuy lijjanti moo tax ñu ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu nit defaloon Serigne Touba Serigne Touba gërëm la yàlla nañ ko mën a defal Cheikh Alaaji Abdou Seck te amiin amiin ñu ngi ci seen fan yu gudd wér ak soxna yi leen di jàppale soxna yi nag bëri nañ waaye suñ tuddee soxna Mariama mi suñu rakk ak soxna Ami Kolle ñoo nekk ci bopp soxna yi kon tudd nañ soxna yi ci biir dëkk bi yëpp ak ñi leen di jàppale ci liggéey bi loolu nag sëriñ bi mu ngi ci doon soññe ne mboole njabootu Cheikh Alaaji Abdou Seck gi nekk Ndakaaru te danañ ko jàllale ci Médina Salaam mu ngi leen di soññi ñu gën a takkatoo ci Ndakaaru gën a jàppante ba nga xam ne heure bu nekk nañ di dajee di waxtaan di yëkkatindoo di dóorandoo su ko defee ñi ci suñu gannaaw ñi ñëpp ay doomam lañ moo taalaan fi seet jàlloom fi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ànd rek ñëpp rek suñ tuddee benn rek daanaka njagaa daam rek bu ñu leen tuddee tudd nañu yóbbaale nañ ñëpp dëgg la yóbbaale nañ ñëpp dëgg la su ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi waaye rendez-vous bi daal mooy Médina Salaam ku fa ñëw te indaale pas-pas bu dëggu ak sellal su déwénee su saxaajo fajul rek seetal sa bopp sëriñ Diallo ko waxoon sëriñ bi dafa waxoon ne su tëddee ci suuf ñeent fukki at ku ñëw tiim barabam ba ñaan fa dara fajuwut seetaatal sa bopp waaye du wut ci moom dëgg la loolu rek la mu nekkoon te waxoon na ne nitu yàlla kat ku jóg di ko siyaare ji waxut yow mi koy siyaare ji liñ koy am waaye yow ci sa bopp sa tànk bi bu yëkkatee poussière ba bu laalee ñax googu jur gu ca lekk jur googu ku mos ca jur go rek moo xam meew ma nga lekk wala yàpp ba yow sa yaram wi alaam la safar kon ki yëkkati poussière bi nag ba jur gi lekk ca ñax googu moom kenn xamul la muy am dëgg la nitu yàlla noonu la mel kon jërëjëf bango jërëjëf ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu ñëw ci ànd ak yar ak teggeen ànd ak pas-pas ña nekk ci dëkk ba it nañ ubbil seen bopp nit ñi bu ñu soxla dara bu ñu takkaayu bu ñu def dara ñoom daal nañ takk seen i digg rek teral gan ñi dëgg la ndax gankat ku ko am teral ko te màggalkat Serigne Touba moo ñu ko jàngaloon moo waxoon ne nañ berndeel nit ñi kon nag nañ dem di jàng xasida di jàng alxuraan waaye na nit ñi seen xol sedd ci bernde loolu nag waa dëkk ba ñoo koy def bu ñu xëccoo gan ñi lal bi bu ñu xëccoo gan ñi ndox mi bu ñu xëccoo gan ñi lenn nañ génn seen i néeg wàcc seen i lal jël lépp jox ko gan ñi dëgg la loolu daal la ñuy sant ñëpp ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp yow tam ñu ngi lay sant di la gërëm ñu ngi ñaan nga jotalal ñu mbàkk yu fay incha allah ak mboolem personnel bi incha allah suñu ak cant ak suñu gërëm ndax ñu ni sax ndax lu ñu soxla ci rajo bi ndeysaan lu ñu soxla ci télé bi ñaar ñi bu ñu ñëwee lu ñu ci bëgg rek ngeen defal leen ko dëgg la léegi nag kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi leen di daal xaar ca bis ba incha allah ngeen jëlal ñu ko nam gën a rafetee incha allah gën di tegalaat ñu ko ñëpp jot ci incha li nga wax communication dafa am solo ñoom ñii nag nga xam ne ñoo ci dox ba communication bi di am ba ku xamutoon Cheikh Alaaji Abdou Seck di ko xam dañ leen ñaanal yàlla ku leen ñaanalul yàlla it dañ xam ngërëmu Cheikh Alaaji Abdou Seck dëgg la kon nag ku nekk rek ci wàll yu ngay bayee kii day am xel mu muy xelaat kii am doole ju muy joxe kii am warsa bu muy joxe kii am yitte nag dafa doon loo xamante ni dara mënu koy tulal lu mu dagg rek dana ko lu mu dóor rek dana ko dagg kon nag na nit ñi am yitte rek ba mën a àgg fi ñu war a àgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf aleyka salaam wa rahmatullah ñu gërëm ko baax sëriñ Ahmed Saloum ci kàddu yu am solo yooyu ñu ngi ñaan yàlla at mu nekk ñu di ko ànd dëkk ba moom Pape Cheikh Beye dee sawar lool ci da ca dem ndax xam naa xawma lu ñu koy berndeele waaye ñor na ko lool ndax at mu ne rek mu ne maay dem defi couverture bi ren nag incha allah du dem ci Idi la ñuy yabal bu soobee yàlla mooy dem wala sëñ Mar ndax Pape Cheikh buy ñëw sax ganaar yi da koy dugal ci saagu caméra yi di ko indaale kon bu ko defee loolu rek wane na ni la sëñ Tuubaa waxoon gis nga ak cant des koy biral bu ahlullaahi dul sant ndax ñaari kuréel rek a fi am buñ dul sant rek dafay mel ni suñu borom defalul leen dara wala dafay mel ni xéewal yi mu leen defal amuñu droit pour kañ wane ko ñun ñii li ñuy sante sëñ Tuubaa ci bisu màggalu Tuubaa sëñ Tuubaa na muy sante yàlla ko gën a kawe moom nee na sama yéene nekkul woon rek woote bis ngeen di sant yàlla sama yéene man mooy taxaw juróom-ñaari suuf fu ne ma taxaw fa sant yàlla ba suuf soo seede ne sant naa ko yéeg juróom-ñaari asamaan su ne ma taxaw fa sant ko ba asamaan soo seede ne man sëñ Tuubaa sant naa yàlla nawaytu sukrallaahi mil al ardi
maha sama xayra sakoorin yordi moom foofu la taxee woon foofu la féete woon kon mënu dàq sant kon war nañu wëlbatikuwaat delloowaat ko loola kon ab jaam dafay sant ci xéewal lii nga xam moom la ko sama borom defal ndax am na jëmm yoo xam ne kat mënoon nañu wàcc Inde mënoon nañu wàcc Pakistan mënoon nañu wàcc feneen waaye bu ñu yàlla xéewalee mu wàcc ci sunu réew ba nga tudd sax ak càllale ak deret naan la ci diw nga soqi ko rek santal yàlla te xam ni yàlla defal na la tawfiix ndax tey ji am na ñoo xam boo leen ne woon sëtub Firawna nga bu soobee yàlla ñu jël paaka wala jaay si jàkkaarloog yow kon deret lu am solo la foofu nga war a bàyyee xel ci ne buñ la ne sëtub Alaaji Abdoulaye Seck nga kon am na lu la war la war nag loola mooy sax ci ak njub sax ci dëgg waaye sax ci itam gindi ñi nga xam ne ni ñoo dëgmal Alaaji Abdoulaye Seck ci liggéey bu am solo boobu Serigne Diall dama lay bàyyi rek nga daal tàggatoo su ko defee ñu jox bokk yi di daje kaddu yan ngay tàggatoo ak bokk yi. maa ngi tàggatoo ci bismillah micro bi. maa ngi tàggatoo ci cant googu nga wax rek. dama koy faral di wax mbooleem cekkeen. waaye rawante nag ku ci bokk ci Seydina Aliou Seck. ndax Seydina Aliou Seck kat li nga wax communiqué dafa am solo. nit saahir la ak baatin. communiqué bi mooy saahir bi. mooy tax ñu xam kii kan la. ndax fii mu toll nii Dial Khadim tey bu jógee woon fa mu nekk ca digg xàll ba maanaam réew boo ci bëgg a bokk. da ngay dem ca digg réew ma. bu jógee woon ca digg xàll ba ñëw fii Ndakaaru léegi tey nga di ko dégg am Dial Khadim indi Dial Khadim ba nga foog ne Saloum tout moo ca raw fekkate woo déedéet communiqué am dafa jàll rek. sunu kilifa yooyu nag noonu lañ meloon ci biir kilifa yi réew mi. amul kenn ku leen mos a jiitu. Seydina Aliou kenn rawu ko. waaye nag communiqué bi moo yéex a départ peut-être communiqué bi moo des ndax Seydina Aliou li mu def ci réew mi moom képp ko def li Seydina Aliou sanc ci dëkk ci réew mi moom képp ko sanc njobootam gi li ñu sanc ci dëkk ci réew mi ñoom képp ko sanc li Seydina Aliou gas ci teen ci réew mi moom képp ko gas li waa këram gas ci teen ci réew mi ñoom képp ko gas te lépp ngir jubloo jaamu yàlla ak liggéey képp moo taxoon moo tax ngir maanaam dëgg googu sax ma nettali la ci benn xissa Baye Mass mii ci Dakar ba tey ci moom la yaroo moo ma nettali mu ne am na ay jëmi jamono ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci sëriñ bi ñi nga xam ne ay gune lañ tàmbalee matafoor nee na ñuy liggéeyal sëriñ bi nee na xam naa liggéey bi xaw a xam gune yoo xam ne xaw naa yooyu ci ñoom ñu ne leen da ngeen goog gune yu fajagul dara naan dañuy jéem a xoor xam ngeen du ngeen mën a boole xoor gi ak liggéey gi sëñ bi daal di jóg daal di ne bon baatu dafa am ñu xooru ñu ne ko waaw am nañu xooru de mu ne nañ yëkkati seen i gopp ci sama tool fan laa koy teg Abdoulaye santaane yàlla santaane ñu bàyyi boobu yàlla jàpp boobu Abdoulaye moo tax cant gi moom benn la damay faral di wax ne ku yàlla bind ngay nit war ngaa sant yàlla nite nite gi nag mooy tënku ci islam parce que islam mooy diine nite ndeysaan waaye bi mu la bindee nga bokk ci islam it mu boole la ci yoonu murit war ngaa sant yàlla gën a dollee sant yàlla ndax damay wax ne ñaar rek moo fi nekk muy wax ak jëf koo mën a indi ne moo wax sàngam bu la neexee indi ku mel ni Dial Khadim mu wax lu toll ni li mu wax waaw bu la neexee indi moromam ba mu des mel na Sëñ Tuubaa moom képp nga mën a indi ne moo wax lii mën a indi kenn leerale ko moom koo mën a indi ne moo jëf sàngam amul numéro 2 koo mën a indi ne moo jëf sàngam déedéet moom dong la lu mën a jëf rek ay jullee ki xoor ak ya ci ajoo genn mel la yooyu nag koo ci indi mën nga ci indi moromam mel nam Sëñ Tuubaa nga mën a indi yàlla jaarale ko fu mu jaarale ko ku yàlla sàkk ndeysaan kon wax dëgg yàlla lan moo ci des wàllu xol yéene jaagee caaju xol ba loolaa ca jiitu nag ni mu jiitoo ci saahir noonu la jiitoo nu ko raw ci baatin moo tax Seydina Aliou Seck comme li nga wax mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa feneen lañ àndee woon ak Sëñ Tuubaa bi fi sëriñ bi jógee dañoo ñëw doomi sëriñ bi sëriñ Mor Moussa moo yebal sëñ Bassirou Mbacké mu ñëw di ko tàggee si di ko xamal ne ko ku tedd ci dee daf fee jógee ñu ne woon nangam ak nangam ak nangam mu ne ko bon seen bàyyi bu tedd bi daf fee jógee man de yëgaguma ko ndax maa ngi koy fekk fa ma ko daan fekk ba tey ndeysaan moo tax nee na fa ma àndeek Sëñ Tuubaa nee na su fekkoon foofa la ñëpp di àndeek Sëñ Tuubaa mu ne waxuma ne du xami taalibe waaye du ko bëri de ndeysaan jërëjëf sëñ Diall jërëjëf ñi ngi lay gërëm bu baax a baax day firndeel rek li Sëñ Tuubaa wax malaktu rabbi maliki kulliyati waaye xaali lahu ka amali waliyati Sëñ Tuubaa sax am na fu muy waxee ñiy perte sax duñ ma jege man gagnant yi laay àndal Alaaji Abdoulaye ci gagnant yi la bokk xam nga lan mooy gagnant mooy ñëw ak yow cundum ak say bagage na yàlla dugal ma àjjana loolu perdant la parce que xu anfusakum wa ahlikum naara dafa ñëw ba ci borom kër gi fexe ba sauver sa njaboot kon les gagnants mooy ñi gagné mooy ñi nga xam ne ni fexe nañ ba fekk ko doon jëm ci sawaan ba mu ñu détourné ko indi ko xëccoog saytaane ba indi ko ci lu baax ba bu ëllëgee mu dugg àjjana Sëñ Tuubaa ne man sax ñiy perte duñ ma jubu ñiy gagné rek may jubu ndax man damay gagné rek Sëñ Tuubaa jëlul concours benn boo xam 2 la ci jël concours yëpp première lay jël dagg ko dem toog na li azhaba rabbi li siwaayal xaashirin waxaade li kaw nii surura shakirin moo tax yàlla noonu yàlla di gën a xiir ci di ko bëgg di ko liggéeyal di ko topp ñu ngi siyaar bu baax a baax ñi ñu àndaloon ci plateau bi ñëpp
sëñ Ahmad Saloum Seck mi nga xam ne ni at mu nekk mu ñëw ci xam-xam bu rafet bi baarakallah di siyaar baax Serigne Diall ci kaddu yi am solo yi ni ñu ko waxee woon léegi Serigne Ndiaga Seck ak ki nga xam ne mooy Serigne Dame ci seen taxawaay bu am solo di gërëm soxna maam Diarra commercial ci liggéey bi jàpp na ci lool tubaarkàlla ak soxna Ndeye Ndiaye madame Badiane di ziare alaaji Mbàkke yu fay di ñaan ngeen ñaanal ko bu ngeen demee ci Serigne bokk mu ñaanal ko yàlla dëgëral ko may ko mu yeggale li nga xam moom la ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha dénk te yan bi woyof ñuy ziare Serigne Cheikh Balla Samb Serigne Djibril Ndaw directeur des programmes jekk costume di ziare Serigne Mbàkke Mbodj foofee ca Louga mi ngi waajal bisam bu am solo boobu di sant baax Serigne Dame ma ñu àndaloon ca régie ba di ko ñaanal moom itam tawféex ci sawar gi ci liggéey bi ak jàppande gi di ziare Serigne Càndum mi nga xam ne nii daam tey Càndum naanate na café ndax bu naanee café rek ci son bi nga koy xamee tey moom daa boole café ak warga naan ko ñu ngi koy ziare bu baax di nuy imam Mouhamadoul Amine Sarr di borom xam-xam mi ngi doon topp jotaay bi ñu ngi koy ziare waaye di ziare baax ki nga xam ne ni mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady moom daaru moom maam Thierno Ibrahima daarul monte ñu ngi koy ziare bu baax a baax moom it di ko ñaanal tawféex ci taxawaay bi am solo di nuyu Serigne Omar Samb suñu réalisateur tubaarkàlla bu am solo bi Serigne Malick Cissé ñu ngi koy ziare chef monteur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax jàng yi bu dellusiwaatee yëpp ci loxoom lay ñëwaat mu monté ko montage bu rafet tubaarkàlla mu jàll di sant sama xarit bële nga xam ne moom murid la sëñ Maar ci liggéey bu am solo bi sëñ Idi moom temps yi moom laa jël tubaarkàlla moo may garde ci mbedd mi tubaarkàlla moom laa yebal itam Medinatu Salaam tubaarkàlla tey ren Pape Cheikh du dem loolu instruction bu ma jox waa direction bi la tubaarkàlla ñu ngi sant baax ñu doon topp ñëpp di leen ñaanal waaye di dellu nuyuwaat sunu yaay jooju nga xam mi ngi doon topp jotaay bi ci mbaaxam muy soxna maam Mati Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul ak soxna maam Mariam Bousso ak mboolem kilifa ñu doon topp naan leen lu jiw a jeexul jugu fa lu nuyoo rek tàggatoo laylan mahal baraka asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillah ñaan يا جملة قد سلسوا بدلال